asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV ñëwati nañ niñ koy defee jamono bu nekk ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci waxtaane réew mi jamono bu réew mi soxlaa rek niñ koy waxee jamono bu nekk di ànd ak yéen ànd ak Serigne Modou Astou jàngat li nga xam ne moom mooy xew-xewu réew mi dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci biir waxtaan bisimilah sëñ Modou. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Fall ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci site bi wala chaîne bii nga xam ne mooy IYAT TV di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fii ba bitim réew yow nag tey moom dañu ci jiital le président Ousmane Sonko waaw li tax ñu ko ci nuyu itam mooy dañuy sant yàlla ci jëmmam cant gi ñuy sant yàlla ci jëmmam mooy dafa bari nit ñoo xam da ngay ànd ak ñoom jox leen sa énergie ba mu jeex waxtu bu ne rek ñuy fexe di la war wala ñuy xalaat di la war te saa suñ jekkoo am yoon war te loolu daal noonu fii Sénégal dara tenu te moom yoon wii mu jaar nii ñun ñii ànd ak moom ñu bari ñun amaana sax bu ñu amoon posture bi mu am wala yoon mu aw ak war mën nañoo dikkal ndax possibilité yi yooyu tax mu jot bakkanam ci ay xéewal yàlla defal na ko waaye teewul ma jëndee ko coono te loolu kuy waxal yàlla xam nga ko ndax perte na liggéeyam ngir Sénégal perte na li ñuy wax dignité humaine am ngir Sénégal perte na itam li ñuy wax vie privée amadu ko te ñëpp ko am perte na et cetera wax naa ni tey jii baatu fen képp boo ko waxee ci plateau ñu ne la rafetalal kàddu gi te moo ne plateau yooyu day bu ñooñu jógee ñu naan fen bu ñu fa jógee dañu fay organiser di wax naan Ousmane Sonko moom ndaw si dem na ci ndaw si dimul ci ndaw si ne loolu dañ ko fay organiser di ko waxtaanee def ko ay thème bind ko ci suufu écran yi mu mel ni kon araam na ci ñëpp lu ñaaw waaye dagan na ci moom ñu koy teg lu ñaaw loolu nag maxruufun hindana wala maxruufun fi jamii naas al awaluuna wala axaruun ñu jëkk ñi ak ñu mujj ña moom la ñu def saa su nit masa dikk indil leen lu ñu xamut position yi ñuy am wala ñu xam ko sax te dëppwut ak seen bakkan moom nu ñu ko yàqee li yàlla di wax naan yonte yàlla noox yónnee naa ko muy woote alfa sanatin illa xamsiina am 1000 ans yoo xam ne juróom fukki at képp nga ci mooy nee na muy wax ba sonn nee nañu lànk nee na fu ñu ma jëg ñoom mooy axrax na man maa ko jëm yi xan ñu mujj rabal gaaya xam nga ne may nañ leen temps Firawna aussi la même chose sama koy faral dox di ko waxaat bi Moussa dikkee indi leen ba mu xoolee xam nga Firawna borom xam-xam la woon bu jàngoon boo xam ni xam-xamam foo ko takk weesu na ñu bari loolu ñu waxaale waaye bi ko Moussa dikkee di ko andil ay nubuwaak yu mel noonu yàlla dafa xam ne Moussa ma xel mu sariya wa nubuwatul am bis bu ko Firawna wooye ci débat dañu al munaqashatul ilmiyya ma débat xam-xam Moussa mën naa suux ci mbir yi moo tax bi mu dikkee di wax ak mën naa suux ci mbir ndax bi ko Firawna laajee bi ko Moussa waxee nubuwa gi arrangé ko da ko xamaa baalu xuroonul ula léegi xam-xam yu jëkk yi ak siira yi nit yu jëkk ñi laa bëggoon Moussa ñu débat ci xam nga débat Moussa xamut loolu waaw ndax moom benn waaye la boo xam ne kër Firawna la yaro Firawna xam na ne jàngut moo ko yar xam na ne bu ko dugalee ci xam-xam yu jëkk yi mën naa indi problème yàlla ci yéemeem ak xam gu mu xam ne débat ci loolu amul lu jariñ wala dugg ci débat boo xam ne boo si duggee doo ci génn yàlla ko ci génn da ko xamaa baalu xurum la mu ne xaali ilmuha inda rabbi loolu ngay wax noonu yi yàlla xam na ko loolu ndax moo ko dogaloon loolu la ko Moussa tontu daal di si pare ne ko nag waaye loolu du débat bi mooy man rasulukum allazi ursila ilaykum yàlla moom mooy yónni may ab yonent bu nekk ci yéen Firawna ci bari xam-xamam la ma wax mooy inna rasulukum allazi ursila ilaykum la majnun yonent bi ñu yónni ci yéen baa xam ngeen ne ab daf la dèjà moom génn na ci boppam man inna rasulakumul lasi jeex na waaw inna rasulakumul lasi ursila ilaykum la majnun xam nga ci ko xam grammaire ci li Firawna utilisé foofu inna xarfu nasbi wa tawkiidin la dégg nga rasula inna rasulakumul lasi ursila yónneef na ko mabbu niyu leen majhul la arsalallahu ilayna la waroon wax xam nga waaye dara yónni bi xam ne yónneef na ko mu ne inna rasulan lasi arsalallahu ilayna bu ko waxoon di nga xam ne dugal na ci boppam waaye daan inna rasulakumul lasi ursila ilaykum la majnun ursila ñi jàng xam nañ mabbu niyu leen majhul maanaam dañu ko binaal ngir jéem a réeral ki ñuy waxal dégg nga xam nga ko desaa génne boppam ci Moussa xam ne kenn ñu ko ci Moussa yàlla Moussa ne ko rabbul masriqi wal maghrib ma baynahuma in kuntum taaxiluun am na wax ne ko in kuntum muuqinin taaxiluuna jooju Moussa wax ko mooy problème fan la Firawna jóg di mujj di ngandul naan bis boo fi bëggee indi jeneen lay na daxasa ilaahan xayri laa jaxalannaka minal masjuuniin boo fi bëggee indi jeneen yàlla judul man dinaa la boole ñi tey laaj xalan nag man ma sa xoolal ba tey wax naa ko waxate ko ñu jàng grammaire laaj xalan naka laam di dafa giñ daan maa ngi giñ ne dinaa la def noonu gi laaj xalan naka noonu gi noonu tawkid la dégg nga laaj xalan naka laaj minal masjuuniin xam nga ne noonu mu wax ak Moussa dèjà mu ngi xëpp
lay na tax ilaa na xalaaj xam mina mas man xaala aw law jiitu ko bi say in mu biinin xanaa indiwuma la ci indi lu ma dara loo xam ne dara ju leer muy aw layu leer Moussa ci situation yii la débattre ak xam ne débat boo xam ni da koo bëggoon a réeral débat boobu itam mooy ci situation yi fi nu toll mooy mbir yi daal ku ci bëgg a mucc la imaam Ahmad ibn Hanbal daan wax bu ko nit masaa laaj ne ko nangam lu ci sa xalaat mu ne naka ngay fekkee lu yàlla wax ba pare nga ma ci laaj sama xalaat samhan wa taatan waaw bis bu ngeen dee am problème delloo leen ko ci alquran ak hadis leen ko ci delloo ba gis leen ko ca soo baa laaj leen xulamaa yi xam naa question bi àgguñ ci sax waaye mën naa ko jox avant ñuy avancé avant loolu comme li nga wax léegi avant ñu tàmbali mën na rasan bu mi rafet na nga ne ma bu mi rafet na man la rafet na trop ku ñu wax Njaay ja moom ma ko jox nga ne ma bu ma duggee ci émission bi na nga ko wax parce que buy def lu baax moom na nga ko wax effectivement waaw ku ñu wax Njaay ja moom mooy jënd yére boole ko yére yu bari sax jox dégg nga waaw kon nit ki damay faral di wax ne lépp loo xam ni yàlla dafa dogal nga ne ci adduna di dox bi du mënoon na bu di kenn nga étudier alxuraan ak xadis alxuraan ak xadis nag tegtali wut ne ki ko jàngut xamu ko rek te du baram xam-xam ñu bari dañu lay bëgg ko dañu ko jël ñu canaliser leen ci baatub jàngu leen ay alphabet nga nag jàngu leen alxuraan nag jàngu leen tubaab loolu ku jàngut bu mu ko nangu nit ki ci boppam ba mu ko judd nit ba mu nekk nii rek la am xam-xam nit ba mu nekk doomu aadama la am xam-xam parce que xel mol fitre ya yàllaa ko bindee ñëpp amul jenn doom ju juddu ñu koy jàngal nan la ñuy nàmpe doom ju juddu ñu jàngal ko na ñuy nàmpe gisu leen ko fenn doom ju ñuy jàngal nan la ñuy yóotoo dara nan la ñuy doxee dara nan la ñuy xëccee dara amul jenn doom ju ñu koy jàngal dégg nga loolu yi c'est parce que amul jenn doom ju ñu koy jàngal loolu xam-xam la xel ma fetri yàlla wax ne yàlla da ko mooñ ak nit ki ni muy tolloo ci war a nàmp su commencé jàng dox di xam ne ñii lañ koy defee day jàpp fii bu séen li daanu même bu màggee ba mën a wax amam xaritam ci la xamee ne bu awee ci buntu bi jaaree fii ab tabax la mënu fee jàll faaw buntu bi lay jaar kenn du ko wax amul ku ñu ko wax ne ko lii buntu la de booy jaar jaar buntu de fenêtre la kenn jaar amul kenn ku ñu koy jàngal parce que yàlla loolu wax na dama leen ko jàngal wa allama al aadama al asmaa kullaha ne xam-xam la boo xam ne ci seen maam aadama laa ko roof ku juddi da nga koy indaale dégg nga xam leen lu nañ koy utiliser nañ koy jëfandikoo dafa ne ku judd da nga koy indaale moo tax nit ki bu la kenn canaliser ci ñàkk jàng nga defe ne yow jàngoo wala xamoo wala et cetera ko complexe def ci te nit bi nga complexé rek ci nga réer loolu nga wax muy président Ousmane Sonko dégg nga question yi nga xam ne moom la ko Idriss Seck biki ndikkee di ko laaj ci gardien wax na ko démb déglu naa ko ñee na muy ma dugg ba ci ne sama xol ci li tooñ ma ak sama yërmande loolu sëñ bi bëgg naa ñu beral ko yëfi boppam mais même tamit am na ñaar ñoo xam ne bëgg naa tamit seen ay sortie ñu gën cee yaatal ku mel ni sortie Pape Djibril Fall ak Madiambal Diagne waaye balaa ñoo ñëw ci loolu dañuy njëkk a ñëw ci procès bi nga xam ne jàll na fan yële ñu renvoyé ko jëmee ko le 23 waaye dégâts yi nga xam ne am na ci wala tentative yi nga xam ne ñi ngi ko ci doon wax d'arrestation Ousmane Sonko ñi ngi wax ne nag gisuñu ordonnance de prise de corps ngir ñu mën koo jëli ji te it ñenn ñi nee nañ alkaati yi demuñu fa woon ngir jëli ko waaye yow ci sa analyse bopp ak démonstration de force bi ñu gisoon ay takk der yu bari ay convent di dem biir Ziguinchor ba waral jeunes yi génn taxaw barricade ne kenn du laal Ousmane Sonko lu mel noonu ndaka nga ko jàngate est-ce que ànd na ak li ñuy wax ne alkaati yi jóguñu woon ngir jàpp ci Ousmane Sonko. waaw ñoom état moo mel noonu yi mais mépp mbir mu muy fexe bu ko essayé dana wut ay journaliste am waaw ay communicateur de tradition nag ngir ñu divertir ko nit ñi waaye alhamdulilah nit ñi waxtu yi ñu toll dañoo xalaatul kenn di la divertir parce que dañoo am ay problème ñoom daal waaw yoo xam ne ñoom solution lañ ci xaar lu sa wax bari te wax ji àndut nga solutionné seen problème mun a fexe bañ dégg la waaw te xëy na ni nit ñi fi ñuy xaar mooy ku wax Macky Sall dëgg mu xam ne jeexal na ci mim réew xam ne injustice mi teg Ousmane Sonko amul justice bu ko nangu ci àdduna foofu la nit ñi xaar moo tax di jël nit ñi am nga buñ ne ñoom juguñoo ngir jàpp ko kay avant tout seen ñaari rajo yi ñu yor mu ITV ak RFM man dama koy tudd de awma ci benn problème dama leen di tudd ITV ak RFM nan ngeen doon dégg ñuy wax ak yan invité lañ doon am mooy na ñëw wa ilaa ñu dem def li ñuy wax mandat dama ne dem jëli ko du loolu lañ doon wax parce que ba gëmoon nañ ne mën nañ ko ak itam ñu jël seen nit ngir ñu influencer leen nit ñi ne maanaam gëm leen a day wuy ji wa ilaa ñu dem jëli ko léegi nag bu njëkkoon ba mu daan wuy ji ndax daawuñu ko fekk ci mbooloo ñu disperser ful bi daal di koy jàpp ci oto toj vitre am dugal ko ci seen oto ki def loolu moos bañ naa jëli ko bañ a wuy ji ci procès waaw niwul ci yoon di wuy ji daal jógee na ci woo nañ ko muy wuy ji ci kaw yoon ñu jàpp ne daa yeex wala ñu jàpp ne ful bi muy traîné dafa bari ñu daal ne ko coppee dama yut ko gis na ko mi ngi nii effectivement te booba rek mi ngi wuy ji de tey nag moom daa toog ne déw ma mu toog ne déw ma bis ma ngi dem ba génn jaar fi yoon di dem nga daal di ko attana jëli tey moom nee na man déw ma toog këram
nga dem fa mënoo koo jël nga bëgg ñoo lay nañ maanaam jëli ko taxuñu woon a jóg xanaa kon keroog ba nga koy jël di yóbbu jël ko taxul woon a jóg parce que keroog da nga atteindre objectif bi tey atteindre ko te atteindre ko nag moo tax nga ne léegi yow tax jógoo ngir jëli ko ña leen ko doon wax wala ña leen ko doon waxal ñoom ñoo leen sant ñu leen koy waxal ñu naan ay mandat domaine ay néeg naa ki na de ba ñu demee lañ fa fekk ci nit xam nañ ne ñoom dugg fa jël ko difficile lay doon gis nga nit ñi ñëpp ay nit lañ gis nga ña koy jëli malaaka yow gis nga yàlla malakal mawti laa la wax de bu doon buy jël si ruuxu nit dafa tegtale xam ne ruux fii lay jaar la ko sayloog ani ruux ku li ruux min amri rabbi yonte ba ko waa xoree sin la di ruux bu joxoon ay tegtale ki misaal leer te yàlla nëbb ko wax ko moom leer malakal mawti buy dikk ci man jaar fii romb fii samay nit ak samay mbokk barke Sëñ Tuubaa nit ñi seeni pexe du fi jaar jàll du fi jaar jàll dañ koy téye dañ koy fexeel ñàkk buñ xam ci ay mbiram dara day dëgg seen mbir def fa lam fe dama yoonam te gisuñu ko loolu lii la nit amul pexe waaye nit ne yow jël ay pexem ñëw bu lay romb nga di ko gis booy loolu lañ gëm dañoo ñu seen morom nit lañ bu ñuy ñëw fii la ñuy jaar buñu fi tey jaar dañu ba ñu ngeen jël ko bala ngeen koo jël di ngeen def noo xam ni bu ngeen jotee ci moom di ngeen xam ne jaar ngeen ci kaw ay nit ba bara jàll te loolu communauté internationale duñ ko nangu xam nga bu fekkoon ne bëgguma nag nit ñi gëm ni waaw état tellement ni dafa mënut a jël kenn wala mënut a jàpp kenn bëgguma nit ñi gëm ne itam jëmmi état recul bi muy def nii da koy def ngir ragal wala déedéet gis nga Ousmane Sonko viol biñ ne moo ko def su confirmé woon su wuy jiwul donte dañuy jaar ay centaine de personnes danañ ko jëli parce que loolu su boobaa ñii dañul na ci yoon même buñ ko dul jëli itam jaamaaru lay doon wax ne ba pare ay moor yu bari nga ciy dim parce que bu dossier bi su yéegee bu yéegee ba dem ci loi internationale ñu ne kii dafa yoole kii dafa jàllale nit kii daa rey nit ay nit ne ko doo dem wuy ji état jaamaarlu ak moom dañuy xam ne kii dafa tooñ ñaari yoon ndax dafa tooñ mooy dafa tooñ nit état bëgg koo teg ci yoon mu taxaw dévier état waaye ñoom dañoo xam ne lii les conséquences yi ci nekk suñ paree mënuñ koo layal mooy dossier bi ñu koy wan naan ko ñëwal ba mu jaral leen ñu ne dañuy ji barricade këram ak di ko jëli mandat d'amener nekk dara ay nit bu ñu ko defee adduna bi duñu leen ci ba parce que adduna bi France doo nga defee nekkul il faut ñu xam loolu France doo nga defee nekkul mooy nañu daan def France xeexloo ñu ñëw ñu taxawal ñu 44 caaro daal di ñuy fetal ñu dee France nañu daan def dem fekk ku ñu Abdourahmane Mouhamadoul Amine Dramé fetal ñam àndal France nañu daan def fekk ay borom xam-xam yu mag jël dexu Ndar gi di takk ay nit di ci sànni di yeew ay nit di sànni ci dex gi France nam ñu daan def dem Fuuta di daal ay dëkk nam ñu daan def di ñëw Kajoor ak Bawol di daal ay dëkk loolu France tey la ko gën a bëgg waaye adduna bi moo ubbee ko ba loolu mënatu la ne parce que li ñuy wax affaire humanitaire nit ñi dañ cee liggéey lu rëy wala adduna bi dañ cee liggéey lu rëy Macky Sall am na problème ci adduna bi gis nga dëkk bi ni mel xaalis amu fi Macky Sall amul xaalis lan moo ko yóbbee lan moo tax France nañ ouvert bi ñu daan am ci moom ak muy dem ci tukki di ànd ak ministre am ñu ko daan organiser ay ndaje et cetera gisatuloo ko fii Sénégal mais fan yi ñi ngi wax ne 5 dirigeants africains yoo xam ne war nañu dem ca Poutine ngir waxtaane jàmm li nga xam ne mooy Ukraine tamit loolu théâtre la loolu théâtre ñun Afrique dañoo amul ci àdduna dañoo amul ci àdduna position bu ñu may ñu bokk ci doxin wi 5 membres yi conduire àdduna nga xam ne ñoom bu kenn bañee ci décision bu ñu bëgg a jël mënu la jàll 5 yooyu amul africain bu ci bokk xam nga ci loolu déedéet amul benn africain bu ci bokk très bien pour nga xam ne ñun Afrique amuñu existence bu ñu may ñuy dox mbir ak xam nga lan la ñun bu théâtre jotee dañ ñu woo ñu nekk acteur de film bi ñu suyee ko ba pare teg ko de côté Poutine mi ñuy dikkal sax Poutine comprendre na xam ne ñii ay kii lañ ñoo xam ni voilà c'est ça parce que Macky Sall ku toll ni Poutine nga jàkkaarloog naan ko bele bi ak mboq bi comprendre te yow jamono nga naan ko ak gaz bi naan te jamono yow ki ngay toog di ko waxal yow yaa ngi moom doon nga aw ak moom ci suuf ngir nga jaay ko sa gazu réew vraiment loolu lu baax la mas na ko def mas naa jéem jaay gaz bi Poutine ci lu kenn yëgul doon na ko jéem comprendre la ngir mën cee am xaalis waaye bi ko européens yi yégee ak France rapidement da caa daw génn déjà kooku ngay waxal wax nga ak moom ci lu mel noonu ngay wax ak gaz sam xam ne sa yow ci gaz nga toog ba fees dell xam ne da ngay foo ki ngay waxee moom ne koy damaa bëgg belay bi mu génn damaa bëgg ma mbokk mi génn moo xam yow fleuve bi na sa réew ni mu toll espace bi xam na loolu Poutine xam nga réeru fenn dara ci àdduna yaxlamuuna saaxiran min alxayaati dunia wa hum an al-aaxirati hum gaafiluun alxuraan daf ne adduna ñoom waa tubaab yi dañ ko xam ba xamin woo xam ne nee na luñ ci xamul rek xamal ne lu baax doon lu baax dégg nga daal ne àllaaxira nag dañ ko réere ba luñ ci xam xamal ne du lu baax léegi nag moom Poutine nga toog ak moom naan ko waaw mbokk ma xam ne yow sa réew Afrique 5 dëkk yi la wala 6 dëkk yi la war ñëpp mën ngaa bay dundal leen nga di ko wax loolu nga toog di ko wax ne ko maanaam affaire mburu ak et cetera moo xam ne yow problème mu développement yow moo xam ne yow problème bi nga am mooy problème mu souveraineté économique moom nga am moo xam ne yow problème bi nga am mooy problème mu moom sa bopp
ci problème bi nga am moo xam ne yow problème bi nga am mooy problème souveraineté moom sa bopp yow moom nga am xam nga c'est parce que yow xam na ne yow problème boobu nga am nga taw di ko wax leneen même 5-10% yi ñuy wax nii mu ngi noonu yi luy jàll lay doon problème bi guerre bi du entre Ukraine ak du Ukraine ak Turquie ak nu mu tuddati du Ukraine ak Russie waaw bu ko laajee dinaa la defal njàngat lu yaatu bu ñu ci eggee incha allah guerre la boo xam ne problème bii rek moo ko indi mooy jëmi Amérique dafa yor adduna bi pendant des années xam nga Europe topp ci gannaaw bi ko dàq mënu koo jot ñu mujj lëngoo ak xarit gis na am na beneen nouvelle force buy dikkaat entre communistes yi Russie la ay communistes lañ communistes yi ñaara Chine yi ay communistes lañ communistes yi ay Corée la kooku baax na parce que économiquement doxul mais armement dox na te arme ci adduna bi moo économie ñoo ayam économie commerciale bi boo ko yore di ko doxal ak nga économie force militairement presque ñoo ayam parce que loolu aar sa bopp la moom sa bopp la ci lépp loo am leew na su bari rek bu néew yaa ko moom ak boo doon lim nga gis ni ku mel ne Iran encore mi ngi ñëw di leen restreindre malgré ñoom ay musulman état islamique lañ yor mais yor nañ benn idéologie maanaam communisme boo dee xool Arabie Saoudite malgré état la boo xam ne Amérique moo ko moom complètement mais actuellement ni ñi ngi commencé am ak Inde waaw ak Inde moom gis nga ko Inde presque ak wàllu agriculture voilà def nañ ci loo xam ne ci adduna bi yéeme na ni ñu yokkee ci wàllum économie yéeme na doy na waar malgré position yi nga xam ni ñi am nañ ko position yu Russie am na ko muy position yu kii yu radical yi ak yi nga xam ne Russie Chine am nañ ko position yu radical yooyu ak yi Corée am position yu radical yooyu moom amu ko malgré nag nanguwul maam économiquement ñu occupé ko parce que Inde nit ñi luñ comprendre rut maam jëm ni Sénégal def ni France def Sénégal noonu la ko Angleterre def daanaka waaw ne bari na ci seen économie tey loo xam ne boo demoon jaarul ci yoon du ci bari anglais yi ñoo ko récupéré parce que Inde moo yor Angleterre parce que ñoo nekkoon seen ancien colonie waaw voilà léegi situation yii moo tax américains yi dem indi benn feebar bu ñu wax corona comprendre bi ñu indee corona bi ki ñu waaw xam naa ne yaa ngi naan dinañ ci ñëw beneen yoon ngir yaatal ci waaye bu ñu toppee lancé boobu dinañ ci gën a xóot nañ desaat ci mbiru li nga xam ne mooy actualité bi ba tey ñi ngi woon ci Macky Sall fi mu toll nii defar image am ci wàllum au niveau international moo tax yenn réaction yi mënu koo am ci li xew ci réew mi jamono yi mais tamit mënuñu jàngat que ni buñ demee ba nga xam ne ak force bi état am ñu dem ne ay jeunes ñi ngi barricade ngir yu bañ a arrêté Ousmane Sonko tey bu ñu leen ci seetaanee est-ce que tamit mënuñu ci jàppee ne yërmande wala non du yërmande koo xam ne jàpp nga ne soxla woo ay nit di dee pour kenn nit non xam nga état nekkul force waaw tey ji état bu jaamarloo woon ak booy yi mën naa metti mais ñoom mën nañu atteindre seen objectif xam nga la wala mën nañoo atteindre objectif mën nañoo jàpp Ousmane Sonko waaye su boobaa état bi mën na caa jógee rëppeelu waaye dama ne la état dafa am nu ñu ko organisé noo xam ne yow bala ngaa nekk état souverain waaw da ngay dem ci ONU Nations Unies et cetera organisation internationale yooyu dañ lay reconnaître en tant que état boo xoolee Palestine ba tey ji reconnaître nañu comme état maanaam tey seen président ba chef autorité palestinien lañ ko wax yoruñ état maanaam munu kenn ku leen jaay ngànnaay def nga fraude fu ñu jëndee ngànnaay def nañ fraude et cetera lu ñuy jël duñu ko jël turu état parce que nekkuñu état yu souverain comme ni ñu koy waxee ci seen langage yu bon yi état bii nag ñu yor ñun dafa souverain dafa am ay convention internationale yu koy tënk yoo xam ne obligation la obligatoirement da ciy dox comprendre te dañ koy contrôler ci loolu 100% dañ ko ciy contrôler c'est-à-dire mooy dossier bi tubaab bi ñu ngi toog duñu seetaan waaye tubaab bi ñoo ñu gën a xam ne fi xew parce que parfois ma dégg benn journaliste bi doon naan waaw léegi li ñuy bañ mooy Ousmane Sonko génn traîner ful bi topp ko adduna bi xam ne naa wala di la ñu ne bu adduna bi ñoo ñu gën a xam suñu réew ñoom xamuñ loolu adduna bi ñun ñoo ñu gën a xam réew mi ñun ñu ko dëggee wala yow Sénégal fetal gi alkaati bi yor ak tenue bi mu sol ak maanaam yow yëpp muy takk même buñ ko liggéeyee fii matière première bi ci tubaab yi lay jógee effectivement te ñoo leen di autoriser ci ay papier ngir ñu mën a am gànnaay ñoo leen di autoriser ci ay papier pour ñu mën a leb ñoo autoriser ci ay papier pour ñu mën a sax jël ay garab yi faj ak yu et cetera di ko jox population est-ce que xam nañ loolu état yi dañoo tënku ci benn kuréel bu leen téye kuréel boobu nag téye la dafa am ay banqaas yu bari am na ci wax ne wàllum sécurité lay xool am na wàllu humanitaire lay xool am na ci wax ne wàllu santé lay xool am na ci boo xam ne wàllum opposant yi nekk seen réew nan nga dana ngeen traité xam ne jëm population ak civil nan nga daan yooyu ñoom dañ ko du sàggane waxtu bu ne fay nañu ay nit ñoo xam ne ay Abdou Khadir Ndiaye lañ tudd ay Moustapha Fall ay Cheikhouna nangam fii ñuy liggéey fii ñu leen dafay ngir loolu c'est waxtu jot ñu jox leen ay rapport ñu yóbbu loolu nag bu kenn xalaat ne bii problème bii da Macky Sall naa d'ailleurs li mu ciy daw mooy dossier bi tubaab bi ñoo ko téye xam ne mu tëddee xam ne lii du dara benn ay politiciens la yu xeex ci seen biir daañu leen bàyyi ñu xeex de nii
yaa ngi dégg mais bu ñu ay dans les fonds duñu leen ci baax dans les fonds mooy population yi moom ñu bëgg leen ci def ay victimes duñu ko nangu mën nañ leen a bàyyi ñuy xeex médiatiquement di xeex seen journalisme information et cetera mais ñu bëgg a dem dans les fonds mooy di dal ci kaw nit ñi di rey duñ ko nangu de parce que ñoom mais egg nañ foofa nag egg nañ foofa de parce que manifestation bu fekkee egg nañ ci su manifester amee ñu dégg dee buñ nee sax manifestation ñu ne bu ngeen fa deewee mooy egg nañ ci waaw bu ngeen fa xam nga manifestation bu ngeen fa dee loolu ñu koy wax seeni journaliste da koy wax ak seeni chroniqueur xam nga la malgré chaque jour boobu manifestation amee ñu dee nit faatu ci dee mais loolu boo demee ci réew tubaab bi xam nga da nga ko ca fekk foo dem fu manifestation da nga fa waaye xam nga luñ dul dangu mandat demandé bi si joxe ngir mu jëli citoyen bu dee dossier bu normal tubaab yi permettre nañ la nga jëli ko par force parce que loolu loi la ba ci ñoom ñoo wote bu yàggul li ñuy wax mandat d'arrêt international nga xam ne fu nit nekk bu ñu ko lancé mën nañ laa jàpp loolu ñoo ko lancé xam nga lu la bu fekkoon Sonko dafa ray nit wala ma yoola ndaw si mandat d'arrêt bu génne bu ci téeméeri li doon dee itam loi da koy maye yaa ngi wax léegi manifestation même ci tubaab yi mën naa am dee mais cocktail molotov gis nañ ko France ñu ko doon utiliser ci seen manifestation yi manifestation ni muy rëy dóor nañ ko ci kaw ay policiers sax mais dégguñu fa benn mort waaw d'accord xam nga jëm yi ma la wax ne la ñun suñ policiers yi li leen formé tubaab bi la tubaab ba mu leen di formé waaw daf leen a formé xamal leen ñun mën nañu rayante ñun waaw xam nga tubaab boo xoolee jamono yi ñu nekk ay police ne fii ay tubaab yu weex daan nañ am problème ak civil ak citoyen yi di leen rey mais da duñ ko am ko France rey leen bi ñuy dem itam maanaam psychologiquement dañoo def ci bopp bi alkaati yi ne leen yéen a ngi am ngeen différent moo tax fi ne alkaati boo ci waxal da ngay gis ni moom jëmmi alkaati gi mu doon dafa lay jànnee ko gëdd ko et cetera effectivement dégg nga xam ne moom du jëmm physiquement jëmmam moo tax mu lay gënd ndax bu su montani bi teg ko ne bu ngeen jaaree ci koñ bi rek du ñemee wax léegi nag yow bu mi ngi ko solal te xamul yow en tant que citoyen yaa ko solal c'est-à-dire psychologiquement loolu dafa des ci boppam ba moom mën naa rey mën na laa gëdd mën na laa jànni man ngeen am problème nii ci benn oto booy dawal bu yamamaay mu teg la ci yoo xam ne da nga xam ne bii nii du jëmmi nit sénégalais bi moo la ko teg jëmmi ki formé sénégalais bi moo la ko teg muy tubaab bi waaw xam nga mel wax baax waaye pour nga xam ne ñoom tubaab yi tey jii Sonko bu keroog bi ko gaa yi jëli état bu jéggoon ci lu leer du arrière de du arrière jàppoo ne gars yi jeunes yi ñoo ko arrêté rek non jeunes yi mën nañoo jaamaarloo jeunes yi duma leen ba dàq leen waaye xeex dana bouclier humain bi ñu defoon xam nga loolu ñu def noonu waaw loolu ñu def noonu moo tee ñu àgg parce que ñee dañoo xam ne ñii ci caaxaan lañuy dox ñu taxaw ci seen kanam leneen du ngeen jàll léegi nag jàll gi bu ko état bi doon chargé booy dañuy jaamaarloo ak ñoom bu ñu jaamaarloo ak ñoom moom dañuy rayante léegi bu ñu rayante nag tey ci misaal organisation internationale bu ñu envoyé seeni spécialiste ñu dégg di vérifier situation bi lan moo ko waral xaw ñu àgg ci dossier bi mooy boo dem témoin boo xam ni yow woo nañ la en tant que tel di laaj ndax ndaw si violé nañ ko ak ndaw si ne génnal ñu violé maag xam nga ndaw si mama ba nee na ko génnal waaw génnal moom mooy lu muy tegtal génnal ñu violé kaay leen kay kaay gaaw buñ ma violé yow ku ñuy violé dina néewal doole yow li nga war a soxla mooy ku la dimbale waxtu bi nga bëggee ñu violé la yow ku la mën a dimbale ma nga génn ko xam nga loolu boo ko waxee borom xel mooy loolu médecin bi bind sa certificat médical ki nga xam ne moom barab ak kam fa bàyyi woon muy jëkkëram et cetera yëpp boo leen dajalee yëpp amu ci benn bu favorable pour kii ne moom dañ ko violé yii nii est-ce que benn état am na fitu di ci rey yow nit xanaa état boo xam ne tubaab bi dañ ko ngem gis nga tubaab bi bu ñu ngemboon tey ku mel ni parce que lii ay actualité internationale ku mel ni Mohamed Morsi waaw bi ñu ngembee Abdel Fattah al-Sisi ay junni doomu aadama rey na ko Égypte te ñu bari xamuñ loolu ay bomb daana jël ay bomb di ko sànni ci ay mbooloo ak i manifestation ci ay manifestant te daawoo gis France 24 moo ko génn wala BBC wala et cetera information ni kenn jotu ci parce que boobu tubaab yi parce que Israël bomb rëy na de sëñ bi bomb laa la wax ci biir nit ay bomb ci aw nit lañ koy tëmbal di ko sotti ci population bi ci population bi lañ koy tiire ay bomb laa la wax de loolu ko mas a gis comme ñu dem obélisque ñu tiire leen bomb da ko daan def parce que da ko daan def mooy booba Amérique moo ne ci ginnaaw gis nga adduna bi yàlla xam na ne daanaka injustice métti na fi injustice presque amu fi d'une part rek yow yaay bañal sa bopp wala yenn yi du aggrave ci yenn situation yi mooy booba Israël ñi ngi daan jaay bay bele di ko jaay Égypte parce que xam nga Israël bay ñoo ko dàq ci àdduna bi ñoo ko Inde ñoom Égypte lañ ko daan jaay Mohamed Morsi indi na fa mbay moo xam ne Israël mi ngi lambale parce que ñi nga bay ñi ngi dunde voilà neexul Israël comme ni mu daan tëddee seen kaw di jël seen pétrole bi loolu Mohamed Morsi gàntal na ko xam nga Amérique moom Israël moom mooy dim caatam mu ko jëmee fa la jëm moo waral nga gis situation yi muy tirer ay bomb seen kaw sans problème ba ni mu jëlee état bi jox ko Mohamed Morsi bi jox ko Abdel Fattah al-Sisi Abdel Fattah al-Sisi boobu ak tey ndax yaa fa dégg ñu fa organiser ay élection présidentielle dégg nga ko fa te ëpp na 10 ans di dem te Mohamed Morsi dañ koo far suffrage direct 66% dañ koo fal léegi nag yow nit ki
ñu fal ko démocratiquement nga dem jëli benn militaire wala benn militaire wala benn général mu def benn coup d'état depuis très longtemps amul fenn fu mu organiser ay élection de problème jibut coow jibut pour wax ne adduna bi ana kii bi ana li ñuy wax justice mais nag d'une part am na ci yenn point yoo xam ne moom danañ ci téye mooy fexe ba mu nekk justice mooy gis nga keroog bi ñu demee Ziguinchor dañ songoon population yi maa ngi lay waatal ci yàlla ne état bi dootu ko def dootuñu ko def bu ñu ko defoon dootuñu ko def parce que par incident yi nit daanu fay dee ñu fetal kee et cetera ci 2 manifestations yooyu am na yuñ fu ñuy mën a jaar daal parce que nit ñi nga xamut mooy ay cour pénal ak yooyu am na ci façon mort yoo xam ne fekk àggoo ca wala benn façon crime contre l'humanité wax ne fekk àgguloo ca mënuloo faa dem mais tey foofu sax laay jaare wax ne Juan Branco nekk avocat Ousmane Sonko di dajale ay preuve wax ne képp ko am preuve ci mort yi nga xam ne jot na fi am moo xam vidéo wala témoignage yoo xam ne yu wér la ngir mu dajale ko yóbbu ko cour pénal international ci jamono bi nga xam ne ñii di waa cour pénal international te def nañu communiqué wax ne képp ku bëgg a porter plainte wala ku bëgg a def nangam ci condition yi ngay jaare Juan Branco lancé processus boobu jàpp nga ne mën na ci am ndam waaw xam naa wala mën na mujj lu baax la ndax li tax mooy lu baax la mooy gis nga ñoom retraite moom wala jéebaane baax na ndax man yàgg naa ko wax fii daaw ba ren maa ngi naan guerre bi nañ ko internationalisé waaw dugal gi ñu ci dugal tubaab bi muy bind di saaree ko international loolu lu am solo la ndax li tax moo am solo mooy dana am ñoo xam ni maanaam xamoon nañ daa nañ dégg ñuy wax ñii di wax di jaar fee ngir wetti waaye preuve yi muy soxla bu ko tegal ci table cour pénal international dana ragal loo Macky Sall jàpp naa ne nag duñ ko ca woo jàpp naa ne duñ leen ci at duñ leen ci lenn moom jàpp naa loolu parce que cour pénal it du cour boo xam ne cour bu justice la non du cour bu gëm dara du cour bu dara itam gis nañ fi ñu fi jot a àtte ku mel ne ay xam nga dañoo wax ni Laurent Gbagbo Alassane Ouattara daf koo gañe man atam bañ a def koo gañe man damaa taxaw ne gañewu ko man damaa mës a gëm ne Laurent Gbagbo moo gañe Alassane Ouattara dama ko mës a gëm parce que Laurent Gbagbo jamono boobee xam nga Laurent moom ivoirien origine la ma nga dëkk fa ñuy wax Gagnewaa la dëkk originaire ivoirien la bu dee Alassane Ouattara moom Kroko la dëkk Kroko moom mi ngi dëkk Kroko bokk ci dañuy wax xeet wi ñuy wax Jula ñoom ay bambara la ñoo xam ne ay malien lañ d'origine kii ñu ko waxee burkinabé non burkinabé Moussey ñoo fa dëkk Moussey moom malien la xam nga boo dee xool bambara boo demee ci réewu ivoirien yi ak Burkina ñoom Jula lañ leen fay wooye Jula waaw nga dikk Mali ak Sénégal ñoo leen di wooye bambara ba demee foofu ñoom Jula lañ leen di wooye daanaka seen làkk yi xaw na am différence tuuti léegi am na beneen xeetu fa nekk ñu leen di wax Moussey am na ñoom ay Moussey ñoom ay origine ivoirien lañ ay origine burkinabé lañ ay origine burkinabé lañ moom jamono bi nga xamee ne di bëgg naa bokk ci élection yi sax problème bi mu njëkk am mooy Laurent Gbagbo da ko ne yow dëkkoo ci dëkk bi Laurent Gbagbo loolu ko njëkk a tegal comme problème j'espère que loolu moo indi woon rébellion ba de non parce que rébellion moom ka ñuy wax Guillaume la Guillaume moom ivoirien original la moom bëgg dëkk fu ñuy wax Bouaké xam nga dëkk moom ma nga dëkk fu ñuy wax Bouaké moom Bouaké la dëkk Bouaké nag ak Gagnewaa taxul ñu soree lool waaw Bouaké mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk ci bant yi nekk daal Bouaké Abresson la fa Gagnewaa aussi Abresson la fa waaye Gagnewaa moo gën a jege Abidjan ñooñu ay ivoirien lañ original moom boo xoolee Guillaume dafa amoon négociation ak Laurent Gbagbo jamono rébellion ba mu def ko président assemblée mu jiite assemblée nationale bi keroog tubaab bi bi élection yi jàllee biñ ne Alassane Ouattara moo gagné bu ngeen seetloo armée français bi ñoo fa dugg yor seeni oto di tirer ak di xeex ba ñoom dañ ne ivoirien ñoo jàpp Laurent Gbagbo waaye waxuñu dëgg seen oto yi moo def ay tir saa def ay lance roquette ba mu libre ci misaal ñu ne leen dem leen téye ko ma nga ne waxuñu dëgg noonu la demee ñoom ñoo leen xàllal yoon ba mu leer xam nga la léegi nag bu fekkee dañ koo gagné sax ci wàllu ci loyalement daa war a bàyyi léegi nag Alassane Ouattara bi mu amee deux mandats est-ce que boobu loyalement loi cëriñ ko mu bokkaat effectivement français yi jàppale nañ ko ba mu bokkaat ba gañewaat ay élection ñu ne léegi Laurent Gbagbo il faut nga ñu génn cour pénal parce que boobu Laurent dañ ko doon jàpp nii ngir calme situation dëkk ba ndax Laurent egg na orange ba fa nekk amul ku fa ci misaal bu ñu gañee 500 000 Laurent dana 250 000 fii lay des yéen a xam ne leen koy lekkee ba ko dee jundee suukar ak tàngal moom du génn seen société ya fa nekk yëpp 50% yi ci lu ñu fa gagné arabe foofu lañ koy desal ca Côte d'Ivoire teg leen daanaka mbooleem ko fa nekk mu teg la ay taxes ba ci Sénégal ñaan fa ay taxes comprendre la tax ñi fa ay taxes moom xam na ne Ablaye Wade boobee communiste la ak français yi ci lu fa jëlee loolu la indi woon problème bi parce que Ablaye Wade damay faral di wax ne
fii nii ñun Sénégal ñun ñooy traître yu mag yi ñun Afrique ñun ñoo fi gën a nekk ay traître parce que ñoo fi gën a nekk ay traître ñun ñoo njëkk a jàppale tubaab yi ci ñun ñu jëlee fi Mohamed Kadhafi effectivement te Kadhafi xoolal si lim investir fi Sénégal bon xoolal kii bi gën a mag Burkina rond-point bi gën a Burkina Kadhafi moo ko tabax gratuitement Kadhafi moo njëkk génn alal ngir bëgg ñu defal monnaie boo xam ne monnaie kii lay doon monnaie commun monnaie commun boo xam dañ koy bokk ñun ñëpp waaw dégg nga kan moo fa njëkk a def discours pour di wane ne tubaab bi li ñu nekk dëgg la kan ban président moo fa njëkk a dem dama Abdoulaye Wade oui Abdoulaye Wade li ko Kadhafi defal kan la ko defal ci président yi pourtant ñun Sénégal ñoo nekk les premiers ñun ñooy traître Afrique fii keroog ñun suur bi nga xamee ne Abdoulaye ñu fay jël Laurent Gbagbo yan armée Sénégal bi ñoom ñoo couverture woon Alassane Ouattara am déet waaw ñun ñoo doon garde hôtel bi Alassane Ouattara ne woon waaw loolu ñun Sénégal ñoo nekk daal benn genre xamu nu ñu ko waxee ndawal France ci biir Afrique ñoo nekk jën a xam daal waaw ñoo nekk jën a xam ñoo koy kajal gerteem ñoo koy kajal sobleem ñoo koy defal lépp loolu mooy ba ci Macky Sall loolu ba ci Senghor ba ci Abdou Diouf noonu la ñuy doxee ay traître lañ loolu lañ xam ñun xam nga la parce que Laurent Gbagbo nañ lañ ko jàpp yóbbu ne dañ koy cour pénal gis nga fañ kaso bañ ne moom lañ ko tëj waaw terrain la boo xam ne c'est le minimum mat na 50 mètres carrés ci ñun waa Touba nañ ko wax xaw ma 250 mètres la ko waa Dakar am nañu ko waxee am na terrain de football am lépp waaw ten am na terrain entraînement am na ay climatiseur am lépp xam nga ci seen yooyu ñuy def noonu rek xam kan moo ko naati Fatoumata Bensouda ab Gambien la nee nañ waaw Bensouda nee nañ moo doon kon procureur bi après bi ñu ko fa téyee ba sawaay jekkuwaat dëkk ba am 3e mandat ba lépp APC wu dal ñu ne ko kay ñibbi bu ñu koon pour emprisonner ko de bu fekkoon ne nag dañu ko tax crime contre l'humanité waaw léegi kii sur Nicolas Sarkozy waaw li yàq li bi kenn mën na ko cee génne déedéet lan moo tax ba tey jii dossier boobu noonu tey jii mboolem si Afrique subsaharienne bi nga gis nii li fi xew comme ay terrorisme gànnaay yi di tàkk fenn fu ne et cetera Nicolas Sarkozy la parce que moo Barack Obama ñoom ñoo lëkkaloo daane Kadhafi jihadiste yi daal di wàcc génn ñëw côté Niger bi wàcc dikk Burkina wàcc tasaaroo ba dikk Mali gi loolu lu ko gën a rëcc contre crime contre l'humanité am na déedéet lan moo tax Nicolas Sarkozy doo ko dégg fële ci cour pénale international parce que du dëgg ban président ngay dégg ndaw si nga xam ne daaw jéeg ñi ñuy wax kii bi ñi ñuy wax Rwanda mooy réew moom mi dama koy fàtte mooy ñi doon taal seen xale di rey nit ñi parce que ay jullit capp lañ kii dama koy fàtte Taïwan Thaïlande yaakaar naa dama koy fàtte damay fàtte tur bi daal mais ndaw su Birmanie Burma yunaadi muntaha mooy li ko benn waykatu arab ba di waxoon naan faalaama lam yaba bihi baaxil jasad yaa ummatal milliard innaa ñu taxat mooy mi benn Burma Birmanie léegi kooku est-ce que dégg nga ko cour pénal international malgré am na coup d'état mi ngi seen kaso yi ñu tëj mais dégg nga cour pénal international pour nga xam ne cour pénal international du dara mais cour pénal rek dafa am ay kii yu ci bokk de ay pays yu ci bokk de nekkul de pays yëpp a ci bokk de daa am pays yu ci bokk xam nga bien sûr waaye pays yooyu ci bokk France moom ci la bokk moom waaw te France am nañ benn Nicolas Sarkozy bu fa nekk te demul wuy ji amul fa sax plainte te nag cour pénal dëkk la boo xam ne ñi ci bokkul bari wuñ de malgré Amérique moom bokkuñu ci Amérique moom bokkul ci cour pénal international je jure bokku ci mais France moom ci la bokk moom membre la léegi da ngaa jàpp ne mbir mi même bu ko Juan Branco jëlee ba yóbbu ko cour pénal tamit du jariñ dara du indi benn kii tubaab yi bu kenn jàpp na dañoo d'accord tuuti ak Macky Sall déedéet dañoo xam ne li ñu bëggoon lu ci bari Macky Sall am na kóol rek defal leen ko waaye la ci seen kanam bu ko bëggeen mënu ko moo tax ñu ñeen di koy reculer nii waaye ñoom seen surga bépp bu mën a doon waaw loo yàq sam réew bu ñu la bëgg sàkkal pexe duñ ko nangu fi ne France bu sa Sénégal nara noonu li naan Macky Sall dañ koy rawale ñoom xam nga lu tax ñu koy rawale ëllëg ku ñuy liggéeyloo nga def ci sama xel ne France mi lay liggéeyloo dana la sécurité jamono bi ngay ànd ak moom ak population bi ànd ak yow ginnaaw bi la population ba nekk ginnaaw nar ci yow leen dana la jox sécurité boobu moom tout le temps dañ koy fare ak yow ngir jox ay garantie képp ku ñu bëgg a liggéeyloo fii Sénégal en tant que président Macky Sall waa ji mën na faa yóbbu ay plainte am na solo vraiment bu ko fi yóbboo dana baax waaye du restreindre lu bari man nag ba tey damaa gis ni itam wutut cour pénal international dara waaw man cour pénal international man en tant que sëñ Modou su ma moomoon sama bopp ci doxalinu Sénégal na may def mooy dama cay génn man en tant que Sénégal sama justice laay defar na ko Amérique defaree Amérique ñàkk wax ko ci cour pénal international lan la ko empêché ci doxalinu réewam dara te teewut mi ngi jël cour pénal international teewu ko nii ci loxoom waaw
la ko ca dee bokk mooy lu ko neex def te kenn du ko lijjanti waaye ginnaaw bu mu ci ñàkk bokk lay itam doxi na ma nga ci def ñii waaw tey bu ñu gisee ci mbirum Ousmane Sonko ba tey ñu toog ay fan yoo xam ne gisuñu ko manifestation yi di am dëkk bi xawoon na yëngu ci fan yooyu Ousmane Sonko ne woon tekk ba ci yàgg mu jékki-jékki génn def benn tour yéeg ci oto foule bi topp ko ndaka nga gisee sortie boobu nga xam ne Ousmane Sonko defoon na ko balaa ñuy ñëw ci émission démb. waaw man de en tout cas maa ngi koy wax ne ko fan yi moom xaw ma ku koy jox conseil waaye ku am xam-xam moo koy conseil way ku am xam-xam moom mi ngi wax ak nit moom fan yi ci muy def nii fan yi mi ngi wax ak nit waaw parce que ma ne ba yëf yi demee nii dafa nga xam ne Dakar du bagage jàmbaar dëgg lañ nag waaw waaye Dakar daa am luñ man ak luñ mënut am luñ attan ak luñ attanut jàmbaar lañ nag ndax mbirum Sonko moom ba agsee fii ba waa Casamance di barricade Sonko ne kenn du fa jaar waa Dakar a tàmbali te tàmbali nag mooy lépp waaw dañuy wax ne nit ki la fondationnel ba nga xam ne yow suul nga mboolem say simel ak say deew ba yëpp dëgër kay digg état defara la ba mu baax ba fàttee fondation bi bu di kon dindi wàllam dara du fa nekk kon waa Dakar ñoom mbir yeeg egsi fii gannaaw yàlla ñooma comprendre nga waaye ñoom ki ne ko demal toog mu dem toog kookee ñooñee ñoom jox ko seeni bakkan te ba ñun ci dara loolu moom vraiment gis naa ne ko xelal macha allah nagim na ci biir këram ba dernier moment mu génn rafet na wuta naa sax ñu naan dañoo naan waaw dafa dugg bois sacré dafa daw dafa laa xut dafa lii dafa laa yooyu yëpp amul solo xam nga lu am solo dinañ ñëw ci mbiram loolu ma jàmbal la dinañ ñëw ci mbiram waaw kay yooyu yëpp amul solo xam nga lan moo am solo mooy moom ci jëmmam en tant que Sonko du ma jàmbal moo ko tax di génn wala Macky Sall wala kenn population yi yenn këram di fa fanaan yaa ngi dégg ñooñu war nañ koo jëlaat génn te ba ko journaliste bi laa jëloo lu ko répondre da ko ne baax na lool ay nit ñu am ñetti fan sa kër léeg-léeg normalement nga génn nuyoon te ñoom rafet na baax na ndax ñoo xam ne ñu ngi sa buntu kër toog wër la wet gu ne léeg-léeg nga toog ñetti fan yu ne nga jóg génn nuyu leen ne ko nag man ñetti fan yi danaa ko def danaa génn ma nuyu leen saa fonte ak ñoom loolu duggaat sama kër loolu man gis naa ne man na ma ko tontu leen boppam man jàpp naa ne tontu loolu mooy li gën a rafet waaye daal ki ko xelal fan yi moom xelal na ko ndax Sonko bu ngeen seetloo ñaari discours yi ca gannaaw mooy gannaaw bi ko gaa yi atte tam telloon discours yooyu jàllut na mu war a jàlle te démb Walf Net bi mu doon jàll 60 000 personnes du koy topp direct gis naa ko te man fii musuma koo gis fii Sénégal musuma koo gis waaw ci ab émission 60 000 kon dèjà boobu émission moom jàll na te man tam déglu naa ko nag ndax la tax ma déglu ko mooy man nit damaa bëgg su ma dee ànd ak yow nga ñëwaale ci émission boobu waaw kay nit damaa bëgg man su ma dee ànd ak yow yow nga am position yoo xam ne doo ci mës a jóg ku la ci mën a jëlee doo ci jóg ku la ci mën a jëlee doo ci jóg mooy mbir yi bi ñu dikkee nal da ngay wuy jëg nga waxoon ca démb ne man des pala fana naa ci da wuy ji jot nga dem toog sa kër ak mboolem risque yi ci mën a nekk yëpp te nga jàng ko nag xam ko parce que nee na jàng na droit am na lu mu ci xam ak sa am say avocat lépp ni mu tëddee ak ni mu demee nga comprendre ne lii moom ay risque a ngi ci kiiwut nga dem ci ba jeex loolu vraiment man dama ko bëgg ci nit ma waral discours bi li muy gudd bii ci guddi ay 2 heures du matin laa ko topp ma bàyyi ba damay def lépp pare ma toog largement déglu ko ba mu jeex te ñaari discours mi ko jiitu ma lay wax dëgg te yàlla tax dégluwuma ci benn dégluwuma ko ci boo seetloo ci ba nga may interviewé sax ba nga may laaj fii xam nga ne dégluwuma ko dégluwuma ko ndax la tax dégluwuma ko mooy jamono boobu man damaa dem toll ci situation yoon xàmmeetuma ko mooy damaa gis ne mi ngi déglu aw nit woo xam ne wur leen a déglu te démb ci biir waxam dégg naa ko ci ma di ko ci xamal ne ko ab julit day roy ab yonentaam ab julit day jëfe alquran yonente bi day moo wax ne anan nabiyu daxukal xattaar man day yonente laa boo xam ne maa fi gën a bëri ay kaf ak reetaan maa fi gën a dàq muñ maa fi dàq jëlele waaye daal dina nag ku wàcc aw yoon ba bu ci ray waree maa lay ray te sans problème xam nga da ko daan def waaw yonente bi yàlla da ko naan law kunta fazzan xaliisal xalbi lan faddoo min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasaawirhum da ko bu fekkoon da ngaa soxor añaan bari problème gars yi duñ la wër di la def nii ñu lay def ak kaw wala ka pakk-pakkal waaye lii yaa ngi góorgóorlu de waaye dolli fa'fu anhum di leen jéggal wastaghfir lahum del wax man yàlla mi leen sàkk jéggalal gars yi ak bàkkaar bu ñu mën a def ak problème yi ngeen seq caalum adduna de ko waxtaanee ak ñoom Sëñ Tuubaa nee na su yonte bi loxul liinu bi tasdiidi wala bisru bi chatwi dafa wax ni yonte bi boo ko defee lu noonu nga wàcc yoon wa nga war a jaar day tar ci sa kaw soxor lool dégg nga waaye nee na boo tey ko ci yoon day nooy ci yow nepp ba bu la neexoon sax nga yéeg ci mbaggam mu lay góota mbaay kon da ko daan def da daan mer ba xar kanam gisal sali
ci ku wàcc aw yoon sëñ Musaa Ka ne nag bu daa meret bu dee gërëm day gërëm koo xam ne yàlla da ko gërëm mu xëy ko gërëm mu gaaw yàlla moom mbir munu concerné mbirum yàlla du ci masa du ci ndax Ousmane Sonko nee na Idriss Seck foofu moo tax ma bëgg a wax lii dafa ñëw ci waxtu xët nee na bi mu dikkee nee na ma ne ko man soxla ma ko du ma recevoir te awma ci moom benn besoin nee na ma dem bay dugg sama néeg sama xolub ji di tooñ ma loolu yàlla yonte bi da ko koo tere yonte bi da koo tere mu recevoir Idriss Seck pour ma jox ko ci ay misaal da koo tere mu recevoir da ko koo tere parce que laa tax loolu sëñ bi yaa ci wàllu seen amanu waaw laa tax soob gan gu ñëw jógee déplacé kër ak ba këram nga yonente dafa tere mu kii ko dana ma tere ko mooy sikki sàkk bi dugg ci xeli doomu aadama yi mooy lu muy wut kër Idriss Seck bañ koy def ay débat télévisé ba man cee ñàkk nit ku mu amoon loolu la yonte bi daan bañ yonte bi ndax xam nga ne am na guddi koor boo xam ne day def li ñuy wax itikaaf mooy fukki fan koor yu mujj ndax day guddee ci jàkka ji yàgg fa ay soxnaam bi ko seeti bi amee ñu ko ci seeti ba am kenn ku mujj kenn ki mujj ci soxna yi kooku moom guddee yoon bu xaw a guddi yonte bi di ko gunge nga guddee ci lëndëm gi am ñetti saxaaba yu ko gis yonte bi taxaw ak moom ci guddi gi lëndëm gi ñu daw ngir bañ yonte bi gis leen fa yonte bi gis leen woo leen ñu ñëw mooy leen nuyu leen ko sama soxna ñu ne ko ay waay yonte bi da ngaa def nañu dañ lay tuumaal ak njaaro man leen déedéet damay bañ seetaan tab bi seen xel damay bañ ngeen dem du ngeen xam kan laa taxawal ngeen jàpp na jigéen du ma lewut laa taxawal seetaan dugg seen xel naa laa seen waa ji dara di nax guddi mu jot day jóg jot defal nii jigéen naa ma ki nagal c'est-à-dire yooyu nit ki dafa nekk loo xam ne yu sew la xam da koy fatt da nga koy fàtte mooy Sonko bu mu may Idrissa Seck lu muy duggee këram parce que yonte bi mu defee benn pacte sulul Hudaybiya mu ne waa Bani Bakar bu fekkee da ngeen bëgg a bokk ci man da ngeen bëgg a bokk ci sama kaaraange waa Xudaysin bu leen jot ak ñoom keroog bi leen waa Xudaysin fekkee ci maa ul watiir ci teen ba ñuy kii ñuy root ñu ray leen bi leen raya Hamr daal def benn xase dem ci yonte bi ne ko dimbale ñu xat guntu moo wil dañu ko naa waali daaw su ma da asna wala man sax daa parce que yonte nijaay yonte bi lañ yonte bi ne ko nu serte yaa am yow dimbale nañ la waaw bi Abu Sufyaan fekk loolu bi ko waa Xuraysh def damay kon seen kilifa dafa ñëw gëddu leen ne leen li tax ngeen di fecc ko rek Muhammad gi comprendre Abu Sufyaan bi yonte bi fi mu toogee Madina mu ci jàkka ji mu ne mu ne saxaaba yi léegi tey ngeen gis Abu Sufyaan li tax jël mi saq ngir bëgg a yeesal sama relation moom waaye ba leen ko bu mu ñëw dana xam ne maa ngi moom bi mu di ko fàttali ko bokk geeg ak doomam ji mu yor doomi Abu Sufyaan ju mu jur boppam yonte bi yor ko comme soxna bi mu dikkee bëgg a toog sax si jaara bi yonte bi su doom jaar koy xëcc bif ko toogu ci mu ne ko yow day musiba jot na la sama gannaaw mu ne ko yow nemal musriku na najas am yéefar nga te soobee daan ak yow te li si jaara ak yonte bi la ci lay toog te dooma moo ko wax doom ju jural boppam moo ko wax xam nga bi dama yonte bi wax ko ma ne ko lii dañ ko def ci sama gannaaw lu ma yëgul yonte bi faale ko sax def ko faale néew ko néew ko loolu da nga considéré yonte bi comme ko amul yërmande mais dafa xam ne yu sew sewaan yi bu ko dee bàyyi muy jàll daf ko yàqal parce que am na pacte yu sañu woon ak ñoom te respecté wuñ ko léegi nag jóg utiliser doole force moo ci des bis boobu yonte bi jógee màkk la dugg ak force boo xam ne keroog la récupéré màkk ba tey màkk gi naatul loxo yonte bi mais waaw pour nga xam ne moom bi ko Idrissa Seck ñëwalee ci koo xam ne moom Idrissa Seck maanaam bu doon am ñàngoor mattoon na ko ci seen élection ya ndax woo na ko ne ko waxal ak gone ñu génn manifester nee na ma gàntal mu defaloon benn discours ci wàllu fajri ba pare fajaru Tuubaa dem yoonam fekk nee na boobu mi ngi diil ak Macky Sall xëy ànd ak Macky Sall ñeentaat ku mel ne bu fëggee sama kër du ma ko nangu parce que dana indil loolu tax ma ne la loolu yante bi moo ko ci gën a safeer fopp te daw ko nangu yërmande dafa laajut loolu dafa laajut ngay lor sa bopp wala ngay lor ñu àndal mais ci bu fekkee Idrissa Seck dafa ñëw ngir dox jàmm diggante gis na ne Ousmane Sonko ak Macky Sall am nañ problème bu ñëw dox ci jàmm ak yooyu Ousmane Sonko Macky amuñ benn problème même Ousmane Sonko wax na loolu na nee na bi mu ñëwee nee na ko il faut nga bàyyi di wax nangam moom tamit mu bàyyi def nangam waaw loolu kay mooy dox jàmm déedéet dox jàmm mooy xam nga jàmm dafa am loo xam ne ki koy dox misaal yonte bi yàlla bu jëlee ab yonte boo xam ne fenkat la ab sàcc la ñu yónni ko ci biiru askan boobu mission dana dox déedéet mooy jàmm ñi koy dox dañuy nekk nit ñu wóor ñu xam ci jàmm am na koo xam ne buy fanaan ak Macky Sall sax su Ousmane Sonko xëyee gis ko mu ñëw ci moom Ousmane Sonko du am benn problème ndax day xam ne kii même bu dee nituk Macky Sall du ko kii du ànd ak moom ci lu dëgg ba ci Macky Sall tey am na nituk Ousmane Sonko xam ne wallaay tey bu ko gisoon amul problème ak wax ko dara ci lu mu ko bëgg a wax loolu nit moo nii bindoo nit mooy bindoo nga doon koo xam ne da ngay mën a ñee mën a ñee ñoom ñëpp dañ lay wóolu te ñaari kuréel mën nañoo wuute waaye dañ lay wóolu xam nga la waaw Abu Hurayrata radiyallahu anhu xam nga ne moo yonte bi daf ko boole woon ak Asan ak Useynu ne ko say xarit lañ waaw yaay seen nijaay sàmm na nga leen sàmm sama fekk ak sama wuute bi ñu amee problème xam nga ne da leen a bàyyi ñoom ñaar ñëpp toog këram amutoon kër sax ci fee la dëkkoon ci jàkka ji la dëkkoon waaw dafa leen dootuma demati seen kër ñoom ndax la ne bu ma amee ak ñoom problème waaw mu ne ba demee ci Asan da Asan de defen damay wax ca moom lu Useynu di yëgut mu ne ci Useynu geneen lu Useynu yëgut moo tax mu far ba bokk leen ba ngir sikki sàkk bi nar a dugg ci seeni xel loolu lay bañ te xam nga ne saxaaba bi yonte bi du def loolu
xam nañ ne ku wóor la ku wér la waaye gis nga jëmmi doomu aadama yi léegi da ngaa jàpp ne Idrissa Seck ñëw ci Macky Sall dem ci Ousmane Sonko dafa indi sikki sàkk ci Sénégalais yi wala yooyu indi na ko lu tax Ousmane Sonko démb di leeral lu indi sikki sàkk loo ciy leeral démb la leeral lool di mais est-ce que jubluwu ci woon humilier Idrissa Seck tamit bu ñu xoolee yim ci wax yëpp ay dafa jël si jaara di julli ca mbedd ma mu jul xëdd ak yu mel noonu loolu humiliation la tamit ci koo xam ne mi ngi wax ne dafa soxla réew mi non loolu du humiliation Idrissa Seck lal ak sa jaare julli Ousmane Sonko di ko wax loolu humiliation ci ku mel Idrissa Seck fekk ko ci mbedd mi mu lal àbbug sa jaare di julli ci mbedd mi loolu tamit wax rek xam nga jullit bu waxtu jot nga julli ak foo ko def yent bi nee na laabal nañ ci yéen suuf sépp fu leen neex julli xam nga wax na ko loolu sunna la waaye forme bi nag sëñ bi boo bokkut ak ne xam nga ku ñëw ba sa biir kër dama ne Idrissa Seck génnaat ba ca mbedd ma àbbug si jaara ngir julli ca mbedd ma ci koo xam ne ku ñu homme d'état la ku ñu xam ci réew mi homme d'état ban man la Idrissa Seck moo décrédibiliser boppam nit ki man mii Sonko du ma dem buntu këram mukk moo ma di ko fëgg mën a ma nangam ak nangam day det te man bu dee Sénégal gi existence politiquement li ci Idrissa Seck doonu ma ko ci comprendre am na si ñoo xam ne tey an ay politique bu leen Ousmane Sonko yëgoon na ñu nga ñëw gërëm képp ndax xëdd nga mu naan fii laa ko yaakaare woon ak maa ngi ñëw xam nga am na si ñoo xam tey ay politique yoo xam ne tey jii bu Ousmane Sonko yëgoon na ñu ngi ñëw këram képp lu mu am ci teraangam Ousmane Sonko dana ko génn teg ngir teral leen par exemple mooy wuude ni mu la gisee lay ëwale dafa xam miin Idrissa Seck ci maanaam musabsabiina bayna salik laa ilaha illa wala ilaha illa xam nga yow koo xam ne yow ànd nga moom en tant que opposition ngeen guerre mel na mbir daje ci benn coalition ba ngeen daje sax tënk ab lettre wane na ñun amul ci ñun kenn kuy félicité Macky Sall ne gañ a gañ bañ signé loolu nga xëy gis ko ca mën na la ba ma dee négocier ak moom ak léegi mat na 15 mois 15 mois yi boo xoolee mooy am na ci wax ne mi nga dugg ci biir kii bi comme Idrissa Seck taxaw ne man dootuma jël ndombal tànk loo xam ne ci kii day jaar nu mu tuuti ndombal tànk loo xam day jaar ci décret waaw ki wax loolu lépp dégg nga ba mu décrédibiliser boppam dafa yàgg décrédibiliser gum décrédibiliser boppam moo waral muy dem di mbëtt kër Ousmane Sonko di seet Ousmane Sonko Idrissa Seck bu doonoon kam war a doon jaar fa mu waroon a jaar politiquement Ousmane Sonko du am dayo bu ko Idrissa Seck di soxlaa te du mën a jot ci moom mi ngi koy wax naan dafa yàq carrière politique am mooy loolu rek mooy problème fii nag moom wolof day wax ne ko fi bindoon a tama ñu tëgg la ne moom rek waaw tey beneen li ci des mooy dama la wax rek ne ko sama xolub yéma sama xolub jiit loolu ne ko teggi teg ko fee Ousmane Sonko fi ne nii boppam moomatu ci dara ba ci jël am xelam di ci jëfandikoo nit la nag nit la waaye nit bu fekkee ne nit ñi dañoo fàtte seen bopp fal la mooy nit ñi fanaan ci mbedd ma ngir moom mu am jàmm nit ñi tëdd ci ay bammeel ngir moom bañ a dem prison kooku yi yaa ngi dégg li muy góorgóorlu ci nit ñi lu mu ko yokk rek na ko xeeb ndax li mu am ñëpp ko bëgg wax na ko bii man da yàllaa def lii yàllaa dogal lii kooku yi nag bul ruus nit bul ragal nit bul moytu nit bul faale nit xam nga looy ruus ak ragal mooy ñi ne la dañ laa bëgg a def président ñi ne dañ laa yaakaar booy rusal ñooñu ba ragal ñooñu xam nga yonte bi day am na benn xaso bu mas a def doxat bu xase ab saraya ndax Abdullah ibn Rawahatal yónni woon da jeg waa Quraysh seen keroog bi ñuy xeex Abdullah ibn Rawaha dañuy jàpp benn màgget ab paa waaw ci soldat yi jàpp ko yóbbul ko yonte bi ak ñoom yóbbu ñëpp yonte bi ne yéen ray leen ñii ray ñooñu mu ne paa bi ne waaw jéggal ma ndax man doon naa mag te ay doomu jigéen laa sama dee kenn doon yor nii naa yonte banaan ko mu ñibbi parce que loolu wax na dëgg ñu bàyyi ko mu ñibbi yonte bi ne ko ba xaaroon amaat bañ daje mu ne ko déedéet bu xaar man koy dootu bokk ci ñi lay xeex mun dem may ko xaalis may ko dugub may ko sax sunguf su mu defee mburu bàyyi ko mu ñibbi attendre ma xaswatu badrin mu ñëw ci ñàkk jom bi mu ñëwee xare bi tabbiwaat yonte bi far jàppaat ko bu ko jàppee yonte bi mu ñibbi ba ci yoon wa mu nekk fa naan dama am doomu jigéen nii naa yonte bi ne ray leen ko gaa yi sëkk mu ne ray leen gaa yi daal dagg boobu mu daal di fa mu ne al mu'minu laa yaldaquhu as-suhbaanu marratayn mu ne julit jaan wur ko matt ñaari yoon ci mel bax parce que jàppoon naa la jéggal la jàppaa naa la nga may làkki daada mu ko def Ousmane Sonko comme Idrissa Seck war na ko bil awal jaadum di ko war marratan saani tey Ousmane Sonko wax est-ce que bu ñu jàngatee ni mu waxee démb est-ce que xawute yëg boppam ci popularité buñ ko laajee ci Barthélémy Dias wax na ci yow nangam wala di wax na ci yow nangam mu ne ñoom ñooy wër di wax ci man ci plateau yeeg yooyu mais man du ma tudd seen i tur ak yooyu noonu est-ce que xawute yëg boppam mi ngi bëgg a xam ne nag kilifa la mais nii moom mi ngi bëgg a xam boppam moom dafa jot sëkk nag ñu doon waxee démb ak ma sant ci wax ja parce que nit ñi tamit mënuñoo ñàkk a wax ci moom nag waaw bien sûr mënu ñàkk a wax ci moom loolaa waral mu waxee noonu parce que moo fi occupé actualité bi kon ku ñëw ñu toog ci plateau ñu laaj la ci Ousmane Sonko diñ ci wax loolu moom waaw loolu man moo ko démb dégg dem mu répondre noonu waaw dama sant
ndax gis naa ne sama waa ji kat mi ngi bëgg a mat kilifa nag xamul tax mooy mi ngi bëgg a xam ne moom moo nekk ca kanam kon faaw gaa yi jor seeni xeer li maa déggoon nag benn waxkat sëñ Mansour si la xawma kan la kilifa yi Tiwaawan yi déedéet sëñ Bay si Abdoulaye yaakaar naa mu ne nit ki boo bëggee noppalu da ngay mariner sa ginnaaw ko am mburóom soos da ngay mariner sa ginnaaw ko am mburóom soos comme moo ne sa kanam gannaaw gi ñëpp la ko jox ne leen bàyyi ñuy soos te bu toogoon démb di wax ci Barthélémy Dias vraiment man dama koy xeeb wax naa la ko fii est-ce que ragalul nekk bu waxoon ci Barthélémy Dias leneen mën na yeneen affaire mën na ci kiyaat ko man damay wax ci moom dama defe damay bañ nit ñi jafe ne man dama koy tàgg wala dama koy way wala dama koy dara ndax man loolu lépp yellul ci sama diggante moom comprendre waaye wax lu baax lu ma xam ci moom dara nekku ci xam nga waaye ragal ak moytu lu dul dëgg moom loolu kenn xamee wu ko ndax bu ragal doon bu ragal xam nga ragal Macky Sall Barthélémy Dias am na yu mu xamal Sonko nag ma ne Madiambal Diagne mi ngi wax ne àndoon nañ Guinée sous la couverture de César Atoute Badiate moo leen gardé loon seen sécurité ba ñuy dem loolu Ousmane Sonko nangu ci yàbbi tamit est-ce que ragalutoon ne tey bu ci waxee Barthélémy mën naa génn ngir appuyer Madiambal Diagne ak yooyu bu ñu amoon état bu normal waaw Barthélémy bi mu waxee loolu te ñun ñu am problème rébellion keroog dañ ko waroon arrêté moom laaj ko lii muy wax lan la loolu responsabilité Ousmane Sonko dégg nga responsabilité loolu Barthélémy Dias bi joxe information te état soxla ay information bu ñu ko ci laajee war na mën a tontu nag pour xeex rébellion bi ñu ko ci laajee waaw c'est-à-dire man loolu bu doon mën a du ma ci tontu parce que yéen daa wax ne ab jullit daa bokk ci li koy amal njariñ dëgg-dëgg mooy mi wax ci lu koy jëriñ parce que Barthélémy waaw lan moo tax ba mu àndeek moom dem ba ñëw wax ko dem ba mu mer di wax yonte bi nee na bi ngeen meragul lu ngeen wax dëgg laa bu ngeen meree lu ngeen wax ay fen la dèjà yow gëm nga ne demoon nañ gëw ma ko moo ko gëm xam kañ laa ko doon gëm mooy ba mu lëngoog Ousmane Sonko dem dikk ni mu ne man kan maa ngi nii sa waaye ma àndoon ak moom ngir nangam waaw ma gëm ko waaye tey ma dem bay xulóog moom nga xam ne lu mu xam ci lu ñaaw waxal ko mu di ko wax ma di ko gëm du ma ko def man am noonu wala ku am ak nit problème loo ci wax du ma ko gëm man xam kañ laay gëm ki nga xam ne mu amu leen benn jafe-jafe yeneen moroomu politicien bi nag kanti comme li ma wax léegi dama ko wax de manière générale est-ce que yëgul boppam yeneen moroomu politicien yi nga xam ne ñoom nee na ci moom la ñuy wax waaw dafa war a yëg boppam bien sûr dafa jot nag mu yëg boppam ndax ñàkk yëg boppam moo waral mu ne moom day tontanteeg mel ni Idrissa Seck mu ñëw di wax ñàkk yëg boppam moo waral muy tontanteeg ay ma jambal ak xam nga ma jambal bu jëkkoon daana ko tontu waaw bi mu naan kuuri xam daa ñuul ba lan bu la waxoon waaw yaa ngi dégg mais démb tontu ko parce que démb xam na boppam léegi nag xam na boppam loolu laa bëgg damaa wax fii ba waxate ko ne démb damaa bëgg ndax ne man benn adversaire laa am man foofu laa bëgg ma dafa xalaate alhamdulilah ba ma fay te ñaata yoon laa wax lu mel noonu man Sonko benn adversaire la am benn muy Macky Sall amu ko sëriñ amu ko politicien waaw parce que sëriñ si amul benn démarche bu ñuy def ne lii dañoo bëgg maanaam Ousmane Sonko daan wala naa Macky nangam politiciens yi même bu ñu koy jéem it mënuñu ko Macky Sall koy bëgg moo koy jéem te moo ko ci xëy moo ci gon te ba tey mënu ko kon bu ci bëggee boole leneen rek da koy daal tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy procès bi am na yi ñuy wax léegi bëgg naa ci développer mais dama bëgg bu ñëwee ci seen sujet yi bopp bu ñu ñëwee ci procès bi moom mu wax ne bu ñu ko garantilee ay maanaam sécurité am dina dem wuy ji ngir procès bi moom sax moo ko gën a soxla te it ñii di waa nguur gi liñ bëgg mooy mu bañ a ñëw ndaka nga déggee waxam jooju. waaw man daal wax boobu sax wax dëgg d'accord ma ci. waaw pour buñ ko garantir la sécurité mu parce que Ousmane Sonko dafa war a xam ne. procès bi bu fekkoon ne. maanaam dañ koo jaar la ci yoonu justice ci loi. waaw moom mënut a dem chambre criminelle ndax du criminel. mais dañ ko accusé nag. mënut a dem chambre criminelle Ousmane Sonko li ma bëggoon mooy sëñ Fallou ku ma mën a dimbale. waaw mu wax ma benn jëfu criminel ju mu def ba ñu bëgg chambre criminelle benn rek laa ci soxla. mais liñ ko accusé tamit. crime la xam nga accusé. ca àtte ba lay leere tamit. ba xam ne dañuy wax ne tuhmatun bilaa bayyin wala bayyinatun alaa man iddaa. waaw ki jël nit nga teg ko ay tuuma. yow mi ko teg yaa war a indi preuve yi wane ne li nga wax li nga koy tuumaal dëgg la. yow au lieu que yow ne ko yow Adji Sarr moom ki ngay tuumaal moom mooy indi sax ay tuuma ngir seetal boppam. loolu amul ci règle générale lu justice bi. amu ci. waaw amu ci képp ku ñuy tuumaal yow kay tuumaale yaa war a indi lu wane li ngay wax dëgg la. te ba tey Adji Sarr indi ci benn preuve man damay ñaan ne nañ ma indil benn preuve bu xaw a palpable tuuti rek. suñ ba projet bi ci biir wane ne rek moom Ousmane Sonko li ñu koy jéem mooma. ba projet bi boo amee du la bett tamit. te kii ni nga gëmee rek ne pour Adji Sarr indi preuve amul Ousmane Sonko. waaw bis bu bëggee jaar ci li ñuy voie judiciaire respecté ko normalement. waaw su demee ñi koy woo doyee wuñ ko affaire xool ndax moo def ak defut. su fekkoon ne moo def ak defut la ñuy xool bañ ko bàyyee mu dem yàgg na.
dossier bi non lié la jëmoon borom xam-xam yi loolu lañ wax te mooy dëgg. non lié mooy bu ñu vérifié xam ne dañu lay tuumaal ke la ko tuumaal indiwut benn preuve contraire indi na sax ay preuve yu wane ne yow defoo ndax nee na ma wax ci audio yi. te nee na ay waxama. kon kooku déjà preuve la boo xam ne sax yow preuve dimbale ki ngay tuumaal ci ni nga koy tuumaal defu ko la taxul ñu jël loolu. taxul ñu bëgg non lié yëpp nañ ko ci chambre criminelle. léegi nag bu ànd ak ñoom ci voie judiciaire nii normalement largement parce que état bu Sénégal bii dama ko wax di ko wax saa soo xamee dem nañ ci voie judiciaire boo xam ne lépp day dal calmement comme ni ko Alioune Tine di sàkkoo te xam na ko li mu bëgg xam na ko bu baax. li mu bëgg. ñëw ci sëñ Mountakha mi barki alquran. Alioune Tine yërëm Sénégal ak bëgg Sénégal wala bëgg dimbal Sénégal taxu koo yëg billaahi laa ilaaha illa kon sëñ bi lu tax wóolu Alioune Tine daal jaaxal na du ma ko mas a wóolu ba may faatu. xam nga du ma ko wóolu gis nga société civile. suñu fan nañ def benn comparable bu ndaw rek. Alioune Tine 2012. problème bi ñu doon vivre 2011 ak bi ñu vivre 2022 2023 lan moo gën a métti. 2011. 2023 bi waaw. booba ban position la amoon. non 2011 moom xeex na ci ba. ba bu ne def na ko ci moom. xam nga moom lu ko waraloon. booba mi ngi jiitoon li ñuy wax raado. mi ngi jiite woon li ñuy wax société mi ngi nekkoon société civile bi di guerre. xam nga France société civile bi. France dañ cee am ñun moom. dinañ conditionné ñuy doxal Alioune Tine ci la bokk. waaw ñoo ko formé comme société civile ne ko jugal nga song Ablaye Wade ndax suñu intérêt yi menacé. moom war mu amoon position yooyu di dal ci kawam di dem ci manifestation yi. li tax tey di mul ci manifestation yi li tax tey li mu war a wax Macky Sall wax ko malgré mi ngi wax ne troisième mandat du yoon waaye loolu du dum gëm kalimatul haqq yuraadu bihil baatil. xam nga lu mu bëgg APS ñu ànd ak Ousmane Sonko ñu xaw a comprendre ay discours mën koo déglu. gis nga lii muy dox nii di ko dox xam na ne Macky Sall nekkul ci côté bu favorable waaye bu Macky Sall favorable woon ci côté maanaam mën a tëj Ousmane Sonko doo dégg Alioune Tine mi wax. dafa bëgg nit ñi daal dafa bëgg kilifa yi diine woo Ousmane Sonko dalal ko man de d'accord naa man Ousmane Sonko suñu koy woo en tant que leader politique kilifa diine di ko woo. na wuy ji waaye na jox ay sart. danaa ànd ak ñaar fukki nit. waaw ñoo xam ni ñii ay bonne volonté la ñuy doon dëkk Sénégal. ñii nekk bitim réew ñu nekk ay samay témoin lu ma wax sëñ bi dégg ko te lu sëñ bi wax ñoo ñu dégg ko. ñaar fukki nit ñoo xam ne damay ànd ak ñoom ba 40 personnes. nga xam ne du doon visite tête à tête du doon huis clos. parce que sëñ bi bu nekkee huis clos sëñ bi dina wax loo xam ne lu jariñ ñëpp la waaye ñoom bu ñu génnee dañu koy transformé. waaw. dégg nga ba pare mu nekk audience publique. te Ousmane Sonko buy dem na jàpp ci lu waaye di wax Macky Sall na bu mënta nekk candidat. bu ñu accepté loolu man accepté naa coow li jeex. lii rek mooy coow li gis nga ñun Sénégal mel na Macky Sall moo ñu xam jàmm te xam nga jàmm ji lan la. te moom mu nekk candidat aussi. bon man loolu du ma ci sikki saak xam nga loolu du ma ci nekk di wax man wax naa la fii du ma ko wax Ousmane Sonko day du nekk candidat loolu du ma ko wax. léegi nag fi mu toll nii sénégalais yi ci des moom bu dee justice rek. te man du ma wax loolu de xam nga tax du ma ko wax. xanaa cassation bi ni annulé wax man mbir mu ma nekk. di ci am sikki saak may baax. ci mbir mu ma nekk di góorgóorlu lépp lu mu laaj man dama koy def. léegi nag la ca def muy dogalab yàlla loola ci loxoy yàlla la nekk waaye li ci nit moom man dama koy def après toog sama suruq di taal téléphone di taal rajo di déglu lan la si nanga ma ko nanga bu Ousmane Sonko bopp man loolu du ma ko def. man defuma loolu. waaw li may def mooy damay def ma war a def lépp ndax Ousmane Sonko amul ci àdduna lu ko tee mën a bokk ci élection yi. ku dul yàlla mënu ko ca tee bokk te yàlla nag lu mënut amul. waaw buñ ñëwaatee ba tey ci mbirum procès bi jàpp nga ne maa ngi la koy laaj léegi xam naa jotoo ci yaatal Ousmane Sonko war na mën a li mu wax ne buñ ko kiyee dina ñëw gi laa bëgg a xam selon sa xalaat boobu. ñëw gi dama ci d'accord ndax dossier Mame Mbaye Niang ba. mënu cee leere tamit loolu leer na ba pare dossier bi. ñun ñëpp xam nañu leer na ñeen Ousmane Sonko deful dara. dossier bi wax naa ko ma wax non lié lañu waroon a dem demuñ non lié. kon gars yi wutuñ dëgg xam nga lu ñuy wut. condamnation la ñuy wut. muy saa yi ba mu doon ab candidat loolu la ñuy lijjanti. loolu nag jàppoon ne li muy laaj pour ñu garantir ko mënuñu ko garantir. loolu ak aussi ci sa analyse boo xoolee li Ousmane Sonko wax fan yi nuruwul ne moom dina wuy ji bii di ñëw. xam nga lu yaakaar ñu garantiral ko mu dem jàkkaarloog Adji Sarr moo xam ne xamul dara. su waxee Adji Sarr soo ci kàmb gi te bien sûr. bu ñu demee ci salle d'audience ba. Adji Sarr dana wax loo xam ne luy seetal Ousmane te loolu jël Ousmane Sonko de mën naa la ko wax fii sëñ Fallou bis bu amee bu Adji Sarr demee dana wax luy seetal Ousmane Sonko. dina wax lu koy seetaan. waaw maa la ko wax. loolu bokkut ak li gars yi gëm de. dana wax lu koy ci bari jàpp nañ ne loo xam ne dina ko seetal ñi ngi koy réserver wax koy seetalee mooy humiliation la moom sax dégg nañ ko démb mu naan Macky Sall dafa maa bëgg a humilier te xamul ne mënumaa humilier. waaw d'accord Macky Sall amul dafa maa bëgg a humilier dafa war a wax ne kay Macky Sall ci humilier ma la dëkk waaye mënumaa humilier ndax ji la dëkk
humiliation weesu wut sëñ bi en tant que nit nga wax buñ jàppee ne kaay wuy justice mu toog ci otom nga toj ay vitram jàpp loolu noo koy tuddee buñ demoon ba ci procès bi yaa ma def nii nga ma ko defee waaw déggoo mën na la comme kay ni ko ci biir ñenn wax ñi jooju waxee moom Adji Sarr dana tànte pour wax lu bon lu ne waaye ci biir waxam buy rëcc la di wax li yàlla la am tey dëgg du ko tey waaw moo tax moom la muy yaakaar mooy bu demee Adji Sarr wax loo xam ne dana ko seetal bien sûr même bu demul dana ko wax waaye na xam ne ñiy atte xaaruñ loolu ñoom lañ ñay atte mooy dañuy xaar dugg salle d'audience ba yàggu ñu génn duggaat def seen yooyu ñu defaat na délibération bi sàngam la waxtu sàngam egg na sa waay nangam ak nangam yooyu la ñuy lijjanti moo tax ma waxoon la fii ne la Sonko dal gi ko gaa yi wowoon jamono yee ci ginnaaw ba mu dal ba gaa yi daal di koy atte 5 mois xaw ma 6 mois sursi waaw yaa ngi dégg loolu lépp ak daala ko may keroog bi ko gaa yi jaamaarloo ak moom gis nga ñoom saa suñ moo Sonko ak état ma wax la ko fii saa suñu laamisowee ci dossier woote jàmm moom état bay gañ waaye saa suñu jàkkaarloo physiquement moom état bay perte seetlul nag fi ñu jaar fépp saa suñu demee physiquement état perte na waaye biñ moralee jamono yee état gañe na kon ñu naan dialogue fi mu toll nii dañoo war a waxtaane réew mi jàpp yow da ngaa jàpp ne ci waxtaane réew mi du doon man pour man kenn wuru ko waxtaan dañoo waroon dañoo war a def lañ waxtaane waxtaanoon nañ ba pare ñun ñu bari waxtaan nañ ba pare sëñ Fallou dañoo waxul ne ñun waxuñ ne waxtaan nañ ba pare waaw waxtaan nañ sus loi loi la na ñëpp maasa jaar ci loi luy dëgg ku ne xam na lu dëgg ku ne xam na ko n'est-ce pas waaw léegi mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr du dëgg nañ jëlee dëgg ñu def ko ca lañ waxtaane mooy dëggal mbir yi encore une fois itam Macky Sall mënul nekk candidat loolu waxtaan wuñ ko ba voté ko nañ ko def waxtaan nañ ba pare ñun dañuy fo de fo la ñuy def waxtaan nañ ba noppi def lañ waxtaanoon moo fi des mi ngi mel ne nga dañ de butaat alxuraan ju wàcc rek alxuraan wàcc na jëfe ko des dégg nga tënk nañ ay points yu yoo xam ne buñ ci jaar suñu dund dana ñoom ñoo ci nangut a jaar nañ ca jaar loolay wax ji nañ dem lijjanti luñ ca jaaree waaye bu ñu waxtaan amul lu ñu mën a waxte waxtaane wuñ ko woon démb ñu war a wax Macky Sall dëgg nañ ko wax waaw noo gis recommandation yi point yi Sëñ Mountakha xaatim jox ko yónnee ko président Macky Sall ñu ne xutba Korité la moom bëgguma cay wax moom bëgguma cay wax pourtant loolu na ñu ci bëri jàpp nañ ne waaw man loolu li ma ci gëm bokkut ak li ma ci gëm mënu ma ko wax waaw porte-parole Ndiassane bi li nga xam ne wax na ko kooku waxam ji ku ne xam na ni moom wax Antoine Diome ci net li ko xis sa ki nga xam ne jiiñoon nañ ko viol muy imam Safi ba pare waaw sëñ Kunta moom yi problème mois de mars ba yéen a ngi fàttali ko defoon na vidéo am wax ak Macky Sall wax ko lépp lu mu ko war a wax ci lu baax waaw wax mbir yi yedd leen teg leen ci yoon kooku moom ku ko xam waaw ci loolu nga ko xam wax dëgg kon discours am boobu mu discours man bettuma ci moom waaw dégg nga te discours boobu mooy discours boo xam ne macha allah satisfaire na Sénégalais yëpp te it wax la joo xam ne kooku day problème bu mën a am ginnaaw bi kenn du ko yedd ndax waxu doon moom kenn du ko wax am déet waaw waxutoon kenn du ko wax effectivement waaw mbir nag bu fekkee ne ba wax jotee wax nga tey ba ngay wax itam wax nga la nga war a wax xam nga dèjà mën ngaa wax ci mbir te da wax la nga war a wax xam nga waaw waaye nit ki wax ci mbir wax ca lam ca war a wax kooku wàcc na kooku itam yóbbaale na kilifa yi diine yëpp na population sénégalaise bi jàpp loolu jàpp na li mu wax mooy waxu kilifa diine mooy ki wax kilifa diine parce que mooy alxuraan mooy sunna wax te it ki mu tegtaloo marjeex la boo xam ne vainqueur la ci l'islam ya ala bayti rasulallahi hubbukum fardun min allahi fil qur'ani ansalahu yakfikum min asimil faxri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu bay di imam Saafi moo ko daan wax fu mu toll di ko wax waa kër yonent bi bi masaawut état amuñu ko mu doon ya ala bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fil qur'ani ansalahu yéen day yi nga xam ne yéenay waa kër yonent bi bëgg leen farata la tax alquran ko wax yakfikum min asimil faxri annakum doy na sëkk ngeen war di damoo ngeen bokk ci Moustapha daal ne kuy julli te jullit ci yéen alu bayt rasul ak julli amu ko ku julli taaye ba sëlmal julli woo abadan dem julli woo ci rasulillahi jalla suñ Musaa Ka noonu la ko wax daana wax ci imaamul ma malikuna laxat saanal bilaadoo man alayha imaamul Abu Hanifa laay wax laxat saanal bilaadoo man alayha imaamul muslimina abi Hanifa wa rahmatu rabbina abadan alayhi madal ayyaamu maa xuri as-sahifa macha allah kooku marjaan la bu mag ci diine te loolu Seydina Moussa alayhi salaatu salaam am na ndaw su ko defoon ca ba muy waare ca ndimbalul Xaaruna alal ju ko joxoon ne ko tuumaalalal imaam ne ko tuumaalal Moussa alayhi salaatu wasalaam loolu lu yàgg ci lislaam la sëñ Kunta moom yi daal waxam boobu yi yóbbaale na mboolem waxi kilifay diine yi macha allah. jàpp nga ni dina am njëriñ wax ci. waaw wax ji dina am njëriñ ndax njëriñ li mooy. man dégg naa xam naa ne wax na dëgg wax nag boo ko waxee.
nit ñi xam ne mais comme ci ñi yor exécution yi pouvoir exécutif bi nga xam ne ñoom ñooy desee ak justice foofu dafa am njariñ waa njariñ li muy am mooy nit ñi ñoom dañu leen yaakaar xam nga dégg leen ay loxo buñu taxawee wax ak nit ñi lay dëgg buñu ko jëf wuti itam nit ñi dañu xam ne ñii suñ kilifa yi moom lañu war a wax nañ ko loolu mooy njariñ li njariñ li mooy nit ñi li ngay santaane bu ñu ko deful itam yow dégg nañ ko yàlla daf na yonte bi wa maa alayka illal balaaxul mubiin yow daal nañ ñëpp bu dégg li ngay wax man damaa bëgg ñëpp jot ci loolu laa la sant am maa nag jafe gang ñàkk koo jafe sax yoon nekku ci bu ñu ko defee ñoo xam bu ñu ko deful ñoo xam waaye yow boo ko defee wàcc nga yow waaw loolu rek mooy wax sëñ bi ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall fan yi génn na attaqué publiquement ñi nga xam ne ñooy waa Pastef traité na leen de immaturité maanaam ñu matul ci politique waaye tamit traité na leen que ne ñoom ñoo ko doon yuuxoo ci ndaje moom nga xam ne amoon na fa ay xale ak ay mag yoo xam ne tamit ci Pastef lañ bokk. waaw lii donc la ci doon wut am na ko. mooy daa toog mais ñaa ana Pape Djibril fu mu nekk naag moo xam ne wax ji moom jamono bii ku bëgg a fël ñu xam ne yaa ngi fi na ngay tudd Sonko. mu xalaat fan la jaar nit ña xam ne mi ngi fi mën naa tudd Sonko waa këram ndax ñu waxtaane ma am sëñ mu dos wax ci. dañ ko yuuxoo am di wax ci waaw maa ngi ñëw. am di wax ci loolu la doon wax ci yow loolu la doon wut ci mbiri waaye bañ ko jëkkee yuuxoo ba muy wax boobu tuddee wut Sonko ndax tuddul Sonko tuddul Pastef. waaw dégg naa ko nag muy wax loo xam ni man jaaxal na ma. maanaam si Sénégal bu ko kenn xoqatal bu ko kenn ragal bu ko kenn day ji dañu xam si ndax am na ci dëkk bi waaw wala kenn xoqatal na justice na def liggéeyam mooy justice te jël Ousmane Sonko bu tere ko élection yi. est-ce que bëggut mu leeral tamit. déedéet waaye leer na dégg ma ne leer na ñun nañ bàyyi sëñ Fallou kàddu yooyu na leer na. dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi kan la liirut amut ci àdduna bokkut ak dossier yi naan ku ne ci taabal procureur doo si ci wax ndax procureur ba newoon ci taabalam wax na ci. avocat yi wax ci ñëpp maa sa ci wax loolu lu ci leerut amut lépp a leer. xam nga lu fi nekk. ku bëgg ku jël mbir mi teg ko ci dëgg ngir yàlla ak yonent bi. wala ku jël mbir teg ko ci ay intérêt yi politiciens ngir ñu kontaan Ousmane Sonko du bokk ci élection ngir yow sa ginnaaw yaatu waaye ay ku ko yaakaar. ku ko yaakaar. waaw jàpp ne sama classe kii nii bu am Ousmane Sonko demul ay élection yow mën nga leen récupérer. dañuy caaxaan dañuy wax la leen neex rek ñoom. c'est-à-dire par exemple moom nag doxin boo xam ne dañuy jàpp ne dafa bëgg a récupérer électorat Ousmane Sonko doxiwul xanaa kañ maanaam song bi nga xam ne song na ko waa Pastef foofu daal bëggoon naa gën ci xam. song bi mu song waa Pastef dégg nga li ma la wax. waaw maanaam fi ne nii aw tur lay wut. sëñ Abdou Aziz Dabakh da wax ci benn xasida bi naan Pape Djibril moo xam nañ ko bu yàgg. waaw maa ngi ñëw. waaw Alaaji Abdou Aziz Dabakh bi xasida bi noonu waaye naan xalifata seexi wal muxtaari yaa fi dimbar ne ba ci biir ga dafa wax ne in jaakum faasixun xaw mee di leen ayibal bu leen ko faale leen nii kooku day wutu tur mu ne bu ab kàcc in jaakum faasixun waaw bu ab kàccoor dikkee ci yéen xaw mi mooy yaa xaw mi yaa ji da ko xas yaawu ni daal da ko dindi xaw mi yéen sama nit di leen ayibal bu leen ko faale ne leen nii kooku day wutu tur Pape Djibril xam gi dëgg-dëgg ci jamono ba mu doon défendre Sonko la ko nit ña xam mbooloo topp ko ma bokk ca ñooña nag mu dem ba jàpp ne maanaam mbooloo bopp ma ko topp mu ne Rosette jaar ne rek ba ma ko déggee man xaw ma 59 000 personnes yi la voté xaw ma nangam ak nangam du ay caaxaan du lii du laa du lele comme moom xam na ne moom li ko voté ci ay 50 nangam 1000 personnes du ay caaxaan waaye est-ce que mag Sonko moom su Pape Djibril ëpp ko base politique te moom lii muy bañ ni moom la doon nangu dem ndax dégg naa ko ci benn plateau barki dem woote na caajaay de barki dem woote na caajaay de loolu problème na woote moom Ousmane Sonko moom du woote te caajaay mooy baasam ma ne la Ousmane Sonko du woote moom du woote mais comme li nga wax ne amul base politique moo tax ma c'est-à-dire woote na caajaay mooy baasam caajaay mooy base politique am dëkk di ma ne ay coola ku ko wet laaj Idrissa Seck nga sëñ Fallou dajale nit am na lobby boo xam ne boo ci bokkee dajale nit du sa problème waaw dajalew nit ñu toog image jël leen ci lobby yi xew ni du problème man nañ ma jox xaalis bu ñu xaalis ma dajalew nit léegi kay Sénégal ni ñàkkee xaalis su ma amoon xaalis dajalew nit waaw day dara tey yuuxoo bi tamit est-ce que yoon la ñu di ko yuuxoo xanaa loolu moom doo ko valider aussi man dama ko waxoon ca bu jëkkoon ne rafetlu naa ko encore une fois waaw rafetlu naa ko man xam nga dama rafetlu ko loolu du démocratie de sëñ du kay démocratie moom toog waaw di wax dara ne lii la gëm ba yàgg mu sensé ne gëmatu ko lii la gëm loolu démocratie la parce que xalaatam la
waaw léegi ña koy yuuxoo yi ko fàttali ne ko dellul ci démb ñooñu itam lu seen xalaat la di. mais xalaat mën naa sensé ci contexte tamit. waaw moom ñu même mën ngaa xalaate mbir yi waaw mais ñoom ñi koy yuuxoo contexte bu sensé seen xalaat it nag loolu mën naa ne di. contexte ni muy sensé xalaat nit noonu lay bañ a xalaate sensé xalaati doomu aadama. mais mën nañ ko nangul immaturité bi muy wax waa Pastef. kan moom ne dañoo matut. moom Pape Djibril li muy wax noonu su ko waxoon boppam ci lay gën a wér ci mu koy wax keneen. ñu ngi koy dégg muy wax ne Ousmane Sonko égoïste traité na ko de égoïste koo xam ne boppam rek la gëm. boppam a ko ñor. waaw loolu tamit. waaw loolu moom Pape Djibril moom bu ne Ousmane Sonko boppam rek la ñor moom mënatu seer ci Ousmane Sonko parce que wu jëm la noonam la. waaw loolu mën nga koy laaj. xam nga El Hadj Ibrahima Niass bi mu demee Makkatal Mukarrama waxtaan ak benn waay mu ne ko yéen dégg naa Tijaan it nangam ak nangam dafa ko yéen da ko ne ndax xam nga tarixa Tijaan mu ne ko waaw. mu ko tarixa Tijaan yéen da ngeen def nangam ak nangam ak nangam. mu ne ko léegi man mii fi ne ab Tijaan la laaj ma man maa ci gën a yee nga laaj ko ne ndax man maa ci bokk maa ko xam te kilifa laa ci. waaw comprendre nga. waaye léegi mbir moom it moom mbirum Pastef ak égoïste Ousmane Sonko ak matière bi mu koy wax kooku doo ko laaj moom parce que wuñam la est-ce que xam nga ne borom xam-xam ci misaal ci sariya. waaw su ma ne woon fii sama daara di jàngale nit yor fee daara di jàngale. ñun ñaar ñëpp dégg ay jàngalkat yi mag ñëpp xam ñu man su ma defee erreur kii est-ce que xam nga ne kii même bu ko fekkee duñ ko laaj comme témoin. parce que dañ naan ñaari dañuy bañante. waaw léegi duñ ko jël comme témoin. parce que ñaari borom xam-xam lu ci bari dañuy wujje. waaw pour nga xam ne àtte day maandu. moom matul seede ci Ousmane Sonko soo koy laaj da nga koy laaj koo xam ne ci misaal yéene na ko yiw yéene ko jàmm te bu sañoon muy xëy ci jàmm di ci fanaan ay buy wax ay fee yan fee yi wax mooy boppam la gëm manifestation saa su amee Ousmane Sonko woote pour ñu daanaka yu ci ëpp yi ñuy manifester pour défendre Ousmane Sonko la kooku loolu sansam la loolu sansam la jamono bu ne dina am koo xam ne moom la yàlla def ci biir nit ñi daanaka lu ñu yëkkati mu lañ ko yëkkatil lu ñu tëral mu lañ koy tëralal di ñaan nag ku ne mën naa mu tombe mu doon yow loolu yàlla koy dogal xam nga boo gisee waa Xuraysh seen problème bi ñu amoon ak yonent bi mooy dañu ne gaa ak nabi yu moom gëm nañ ne mën naa nekk waaye ci ki mu ñëw moo ñu jaaxal dañ ne lu tee woon yàlla lawlaa nuzila haazal qur'aan min qaryatin aziimatin lan moo tee yàlla bi muy wàcce alquran mu wàcce ko ci diggante ñaari kilifa yi Walid ibnu Mughira li moo tax mu wàcce ko ci moom parce que moom moo doon kilifa moo amoon alal moo amoon doomi góor tey Moustapha mi boobu ab sàmm la woon rek bu naan sàmm problème mu nit ñi ñaare bu xéewale yàlla dikkee ci ko yàlla jox li ci ëpp duñ ko reconnaître te looloo tax yàlla di ko def yàlla du fekk lu ñëpp ne baax na mën a gongo nanu xashamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat day daq ba'dun ba'dan saxira wal madaam xayru ma noonu waaye il faut nit ñi accepter ne yàllaa dogal mënoon naa doon yow mënoon naa doon keneen ak keneen dégg nga ndax Macky Sall ngi ni am nañu ko jëkkoon wut ak présidentiel ba sonn amuñu ko te moom la ko yàlla jox noonu yàllaa niy def ne waxtu wu nekk muy fal rek ak la muy fal ak ñam yi sant di leen xëyale ko gontam ndax nit ñi a istiwa yi baynahuma laa yumkinu abada maanaam yemoo ci lépp kenn ne ca kanam nuñu sonn ngir kenn wala duñu defal kenn loolu mënul am ci nit ñuy dund faaw am ko nit ñi jëm kooku nag ñaare joxoñub yàlla waaye ginnaaw bi mu doon la joxoñu yàlla bañu bari jëm ci itam day am ñu fet liggéew di ko tuumaal loolu moo dal ci yonte bi moo dal ñu baax ñu am ñëpp léegi loolu da nga ko validé ci liste. da nga ko validé ci Pape Djibril ak Ousmane Sonko. tey mu jël débat bi yóbbu ko ci wàllum ethnicisme. wax ne moom Pape Djibril Fall wax ne dégg na ay jeunes yoo xam ne ñi ngi wax ne joolaa lañ kon Ousmane Sonko la ñuy voteel bay wax ne bu ñu ko nangu tamit Ousmane Sonko da cee war a wax ndaka nga gisee lool. maa daal man sax yooyu ma sañoon du ma ci wax man. waaw wax jooju wax daal di jooju man bëgg ma ci wax ndax daal man fii Sénégal laa dëkk te man ab Sénégalais laa te Sénégalais yëpp laa bokkal lépp te bëgg naa suñ bokk gi di wéy ba faaw ilaa yawmil xiyaamati man moo tax yooyu moom ku matati di ko wax itam teel di wax rek waaw waaye man yooyu moom bëgguma cee dugg man daal ab Sénégalais laa ku dib Sénégalais bëgg naa la ab Sénégal laa du ko dib Sénégalais bëgg naa ñu bokk Sénégal ba yàlla atti suñu diggante te lépp yàlla na doon aw yiw man daal loolu laa bëgg il est le candidat de la jeunesse nee na mooy candidat wu jeunes yi dañ ko yàkkamti woon ma ñëw rek nee na même bi muy samp candidature am jeunes yi dañ ko yàkkamti woon mais man en tant que personne li ma jaaxal mooy fañ ko doon yuuxoo ay jeunes fa nekk te maa ngi koy wax ne buñ lay yuuxoo ci kanam ay jeunes tamit ok sëñ Fall tontu ko question bi dit non loolu man lu ma jaaxal la man xam nga yow nee nga il est le candidat de la jeunesse loolu defe naa waaw moom moo ko wax waaw nee na ma maay candidat ndaw ñi te yow nee nga li la jaaxal ma ay ndaw ko doon yuuxoo
kon ndaw ñi moom xanaa yëguñ ne seen candidat bi moo fa ñëwoon nag. te dañ ko yàkkamti woon neneen dañ ko yàkkamti. waaw ndaw ñi nag wax dëgg yàlla am seenu candidat ba pare yàkkamti ko mu ñëw ñu ko yuuxoo ndaw ñi amuñuy teggin de. waaw. doy na war de buñ ñëwaatee ci li nga xam ne moom mooy am na ci yoo xam ne sax daanaka bëggoo noté woon naa ko ci ay waxam moom Pape Djibril Fall mais man daal bokk na ci li nga xam ne seetlu naa ko ci discours am dafa mel ni buy wax ci kaawu Ousmane Sonko dafa mel day wax ak xen koo xam ne daal ku la def lu la metti la ndax bis nañ bi mu waxee ne day xeex ku ñuy teg injustice ba tudd Karim Wade cité ko nommément tudd Khalifa Sall cité ko nommément jaarut ci Ousmane Sonko te xam na ne actualité bi fi mu toll Ousmane Sonko moo nekk en jeu. waaw xam nga problème mooy daa am politique boo xam ne dafay nekk te yàgg fi muy politique traditionnelle bi ñoom fi mu ne nii Ousmane Sonko daf leen a xatal dañ ko bëgg a seppe ci làng gi ànd ci seen biir ndax ñoom seen politique nangu na lii ma la bëgg a wax. jàkkaarloo tey xasante tey boo liggéey ñu àndaal di tàggante loolu boo ko waxee nga gis diggante Idrissa Seck ak Macky Sall xuloo nañ xeex nañ waaye àndaat nañu ci mburoog soow tey jii boo tuul mën nañu jàkkaarloo di xuloo ak xeex ñi ko diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall gis nga ko Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñoom seen politique nangu na wor nangu na mel nii tey ba léegi nga mel naa problème politique bi nga xam ne nanguwul wor nanguwul mel nii tey ba léegi nga mel naa politique boobu Ousmane Sonko indi boo gisee loolu arrangé wu leen ñoom politique traditionnelle nag doo ci boole Pape Djibril Fall ci ñu bees ñi la bokk na. waaw daanaan yàggu ci loolu du ci dara ñàkk yàgg ci mbirum du ci dara bi mbir ñàkk yàgg du ci dara ñàkk yàgg déedéet xam nga ci misaal nit ki naan ñi fi amoon nag ñi fi amoon a tax ñu nit ki man ne nit ki waaw mën ngaa jébbalu doonam juddu tey si ngoon gi di dafa tax ka la ci jiitu ëppale la ci dara déedéet bees ci mbir teewu la caa doon la ci ñëpp doon di bees na ci mbir yi waaye ñoo bokk discours ñoo bokk doxalin ci dara tey jii PDS am nañ militant bees bu dugg ci ñoom. gis naa ñu koy tey jii APR am na militant bees bu dugg ci moom. waaw tey jii Ousmane Sonko am na militant bu dugg ci moom loolu lu ci dara bees ci mbir moom lu ci dara teewu laa bokk ci mbir mi. yéex a ñëw itam teewu laa doon ci mbir mi dara. tey bu taxawee di défendre. di défendre ay Khalifa Sall parce que ñoom ñoo di nawlem politique bi France bëgg ñoo ko porté. politique bi système bëgg ñoo ko porté. ki nga xam ne mooy incarné la ñuy wax anti système muy Ousmane Sonko nanguwul ne moom politique tey da ngay ànd ak kii boole nga ànd ak mosu ko def ba mu fi ñëwee ba tey moom koo ko gisal démb moom ko gisal tey koo gisal tey moom ko gisal démb koo gis itam xamee ko woon démb ak moom ñu ànd tey jii bu dikkee ci conviction bi mu gëm lay gëm parce que ay démbooj tey jii boo gisee position yi mu am macha allah mën nga ne moom amaana même bu nekk masoon nekk ci lu dul noonu amaana daa gistoon lay noonu yi waaye ginnaaw ko gisee dugg na ci dama jox la benn misaal Omar ibn Khattab am na benn baayam boo xam ni ndeysaan daa gi mi xàmmee gis na waa Màkk ni ñuy dund loo xam ne la daal fetri yàlla te nu boo war na am ak jaamu yàlla war na am muy wër ne fan lay xamee ak jaamu yàlla gu muy jaamu ko xam ne wéetal yàlla mi ko sàkk dong la mënu ko am waaw mënu ko am mu dem fu ne ci adduna bi wër gisul kenn ku ko gindi ci dara mu ñëw toog ci kaaba gi jàpp boppam ni kon naa wéetal yàlla ci sama xol gisuma yoonu mooy jaar ngir jaamu ko nag yoon bi yàlla yónni yonte bi foofu fekk na sama faatu waaw yonte bu ñu ko commencé a tudd danaan kooku day bu ëllëgee day dekki nekk wenn xeet képp boo xam ne xeet bu gëm yàlla la muy mel na moom lay doon moom day nekk aw xeet nekk xeetu boppam parce que booba gisul ko gindi waaw waaye xam na ne ñii dañuy bokkaale moom ndax li ñu nekk du yàlla waaye gisutin yàlla ju ko wóor mu ne waaye naa jàpp ne yàlla ma sàkk man yàlla am na moom naa jàpp loolu fi ne loolu noonu yonte bi nee na moom bu ëllëgee xeetu boppam lay doon boo demee ji ra exul maxtum da nga ko ci fekk mooy li ma bëgg leeral nit day na ci mbir xam ne lii du noonu waaye ñàkk gis lay noonee tax moo tax nga gis parfois ku ànd ak Ousmane Sonko nga naan système bi da fekk déedéet du système bi loolu da ko fay fekkoon mu dund ca waaye bu fekkoon ne loolee ba mu ko fekk gis na lu ko opposé ci wet ga ci ñooñu lay bokk nee na ci biir ay waxam que am na ñuy wax ne ko yow Pape Djibril Fall bàyyil di wax ne bàyyil di défendre kilifa diine yi bàyyil di wax naan nañu respecté kilifa diine yi bay wax sax ne kilifa diine yi nañuy continuer di wax bu leen kenn di xooxutal wala li mu gëm rek mooy daa jàpp ne Ousmane Sonko daa am problème ak kilifa diine loolu la yaakaar wala bu ko yaakaarut tam daa bëgg loolu am waaw loolu la bëgg kilifa yi diine gis nga fii kilifa yi diine amul fii ku naan leen noppi leen bu leen wax bopp tey déggu ko naan na kilifa yi diine noppi na kilifa yi diine wax rek ngay dégg loolu lay wax ji ñaan nag Ousmane Sonko lan la ñuy wax nañ wax loolu la ñuy wax dégg nga ñi gën a bëri na naan na kilifa yi diine wax ñan lañ ñaan nag Ousmane Sonko lañ
kon amul fii ku fi taxaw naa kilifa diine noppi leen kilifa diine ñun bëgguñu seen ak noppi ndax ba ñu ànd ak ñoom noppi ñuy noppi ci mbir taxutoon ndax noppi ci mbir moo xam ne wuroo caa noppi loolu mënul ne ndax yonte bi yàlla da ko daan tere lu tax ñu naan ko Pape Djibril bàyyil di wax ak nañu respecté sëriñ si nag loolu jox na la ci ay preuve moom moo ko wax de moo ko man su ma neexee wax ne kenn waxu ko ba ma laaj ay preuve ma ne la awma ko nga laaj ko preuve nga ne awma ko léegi après mbir mi dañu koy sànni géej rek joxu lay preuve kenn da ko ñeme diine it noppi leen loolu na wax nit ñu ñëw ci na wax nit mooy fii Sénégal waaw kilifa yi diine yi doo xool ñi nga tombeel tey da ngay xool li fi nekkoon démb Sëñ Tuubaa day amul ci àdduna lu ko nit mën a tuumaal ci diineem ak ci ngoram wala ci jom nga dugg Bamba jaag diineem ja bejjaaw ba yóbbu ko Sëñ Tuubaa ku baaxoon la koo xam ni foo takk ak mën a jaamu yàlla am weesu na ko waaye gis nga ba jamono ba mu koy def booba waxambaane la ni mu koy defee ci bi mu amee juróom-ñaar fukki at wuuti wut ak ba mu koy def ci bi mu amee ñaar fukki at ndaka nga déggee waxi Madiambal Diagne ci Madiambal jël ko entretien exclusif moom daanaka wax na lu bëree bëri ci Ousmane Sonko ak dossier bi waaye diggante ak Barthélémy Dias mais ndaka nga gisee entretien bi man de bi ma sañoon loolu ñu bàyyi mu jàll déet da ngay def Ousmane Sonko xam nga Madiambal moom Madiambal un grand journaliste nekk di xëy pale tamit Madiambal ab greffier la buñ dàq du journaliste mais terewu ko doon nekk journaliste greffier la buñ dàq waaw mu ñëw dugg ci milieu journalisme bi comme ngir ginnaaw ba milieu journalisme amul contrôle moom mu ñëw dugg ci wax sëñ Fallou daal après yëf yi da ngay jël sa temps fii ci Madiambal Diagne du ko jar vraiment di baax Cheikh Bara Ndiaye naan daal lam jamboon daaw la jàppaare ne moo tax mu jambee sa ful dara waaw loolu la daa jamb xooyam jamboon daaw xam naa am na yoo xam ne sax Ousmane Sonko ñëw na ci démb ci ay wax yoo xam ne waxoon na ko gisee na ak Salif Sadio te aussi tamit daanaka yooyu dama koy far écarter rek mais tey bu ñëwee ci mbirum Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko seen ñaari sorties moom insisté wut ci jéem a éclairer li nga xam ne mooy wax ji mais bi mu ñëwee li mu wax mooy Barthélémy Dias lépp lu mu wax dëgg la. moom loolu la wax moom Madiambal Diagne mooy ñaari sorties Ousmane Sonko yeeg ak sortie Barthélémy Dias nee na lépp lu Barthélémy Dias wax dëgg la. waaw xam nga Madiambal daawul apprécier Barthélémy Dias ci ay waxam ca la ko jiitu woon. bi Ousmane Sonko ànd ak Madiambal ànd ak Barthélémy amuñ benn problème. mosuloo gis Barth mu wax. Madiambal génn li mu wax dëgg la. Madiambal moom ku waxal Macky Sall. moom loo wax dëgg la. ku wax te waxaloo Macky Sall itam loo wax du dëgg. ginnaaw bi ma constaté gis ne Barthélémy li muy wax lépp intérêt Macky Sall moo tax mu dëggal ko moom dëggal moom xam nga waxee xaj moom ci Hajjaaj ibn Yusuf daan def Abdul Malik lay def moom. xam nga Abdul Malik Hajjaaj dafa wax ne man. usaalimu man saalam tamit si xaraabatin man lam tusaalimu fa inni uxaaribu. dafa wax Abdul Malik ne ko man en tant que nga def ma gouverneur wala nga nekk chef d'état-major des armées man xooluma ku may bëgg ku may bañ wala lu baax ak lu bon man li ma xam mooy yow ki la fonk ku la fonk rek lu mu wax dëgg la. man koo xam ne nag fonk na la man de fonk ma itam kooku ñàkk fonk gi ma fa ñàkk fonk dëgg la. ndax yow fonk na la te yow sax fonk rek mooy dëgg. man ku ma ñàkk topp te toppal itam yow topp gi mu la topp dëgg la ñàkk topp gi ma ñàkk topp itam dëgg la. ndax yow topp na la rek. waaw man wuutewu ma ak nit ngir daa wuuteeg man ki may wuuteel mooy ku wuuteeg yow nit lu mu la jege ba wuuteeg yow sama adversaire laa koy def tey naa xëy ak ma waxtu ne. Madiambal Diagne loolu mooy position ci Macky Sall rek. tey bu ñëwaatee ci waxu Madiambal Diagne tout rapidement rek Adji Sarr nee na déglu na Adji Sarr seeti na ko waxtaan na ak moom waaye Adji Sarr li nga xam ne mooy ay propos yi mu wax ak yi mu daan wax yëpp gisu ci benn varié bu ci am dara changé wu ci waxi Ousmane Sonko kay la gis ne moo am ay changement mooy wax lii tey bu subaa mu wax lee ndax bokk na yow gis-gis donc. waaw xam nga Adji Sarr aajowul seeti di xam lam nekk Adji Sarr moom. mbiram mi ngi ci public bi maanaam ku yaa ko dee ci marché. mais jàkkaarloo na ak moom wax ko bëgg man mi jàkkaarloo na tontu ko jàkkaarloo na ma ak moom yow jàkkaarloo nga ak moom. waaw yow jàkkaarloo nga ak moom mu ne. xam nga ko am da nga ko seetaan télé bokkut ak ki nga xam da ngaa toog di poser ay question moom sax mi ngi insister ci wax ne kon man ki may seetaan nit ci internet bi may wax daal du dëgg daal. non xam nga moom nee na tegal na ko sax ay question yi ndëgg sërëx ngir bëgg Adji Sarr daanu ca waaye chaque jour dafay constant ci li muy wax. waaw ñun loolu itteelu ñu xam nga loolu itteel mooy ñun Madiambal Diagne xam nga wax na
Adji Sarr wax léegi nag gis nga Adji Sarr mu toog jàkkaarloo yoo di wax ak Madiambal Diagne mu jógee ca Adji Sarr ñu ne lii la Adji Sarr wax sëñ Fall lu ci gën a neex a gëm léegi nga xam ne maam dafa jógee ci jaar ci door a ñëw ci yow ak li nga xam ne rapport direct la ak mbir mi concerné lan moo ci gën a neex a gëm rapport direct bi moo tax dafa ëmb ana doom ja moo taxawaat ne ëmb ma waaw ay léegi waxam ñu jëkk ja damaa ëmb dégg nga xëy na man ëmb ma loolu mooy fen nga jeex na loolu la ñuy seet effectivement bu ñëwee ci li nga xam ne wax na ko ci daan bi ñu daanoon Ousmane Sonko bokk élection ñenn ñi wax ne bu bokkut élection du am ak yooyu mu ne loolu amoon na fi yàgg nañ koo wax am na ay homme politique yu fi taxawoon ne buñ bokkut élection du am bay jël exemple ci législative yi jàppoon nañ ne Ousmane Sonko mënta bokk ci bu bokk ci législative yi législative du fi am te législative am na kon même élection yi di ñëw bu bokkul day am. waaw xam nga loolu moom alhamdulilah lii moom suñ ginnaaw la nekk muy législative yi weesu. législative yi weesu Ousmane Sonko sombi na guerre bi. li jot a avancé nag ci dem jàkkaarloog état bi pertu ko waaye dana ba ca biir ay nit wax ak mu xam ne lii nii jaru ko daa bokkul la nag ay présidentielle loolu nag sëñ Fall nekkul suñu ginnaaw. ci suñ kanam la nekk. bu ñu demee bañ a démb la woon. ba pare élection yi moom mu jàll ci jàmm ak salaam te kii bokkul amul problème. boobaa wax na dëgg ndax Alhaji Malick Sy dafa na ko mënoon bay damu nga nekk ba jéggi siraat boo nekkee ca kaw taax aljanna kay nga ne man maa fi dàq jaamu yàlla. waaw na nekk bañ na démb la woon rek. dal na ci kaw Alioune Tine. kan nee na moom Madiambal Diagne. daa amul information rek. daa amul information dal ci kaw Alioune Tine ñoo bokk benn mission bu ñuy dox. waaw ñoo bokk mission de. day wax ne Africa Jom Center bi mu jiite mennum Alioune Tine ca nekk amatul keneen. waaw déggoo mën a la. da koy siis rek ci liggéey bi da koy siis rek. siis waaw. maanaam wax ne Alioune Tine mi ngi liggéeyal gars yi te gars yi reconnaître nañ ko voilà mu ne mu affiché wu di doxal bopp. ah moom tamit reconnaître nañ ko de. waaw moom déedéet Alioune Tine ak Madiambal Diagne bokkuñ Alioune Tine dafa international. ah Madiambal Diagne yow jàpp ne international la. jàpp bu ko defoon moom nga xam ko ma xam ko moom benn journaliste bu yoral ab kiyam la di teg di raxasal état gannaawam. waaw bokkuñu de ba pare itam bu amee dëgg-dëgg information dama xam ne ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy dox ñoo bokk lu ñuy liggéey ñoo bokk lu ñuy liggéey. waaw li may mujjee laaj comme question mooy bu waxee moom Madiambal Diagne que ne Barthélémy Dias ànd na ak Ousmane Sonko fële ca Salif Sadio wala ca Guinée Bissau sous la couverture de César Atoute Badiate bu ko waxee bay wax ne Barthélémy moo fi gën a dangaam na génn tontu jàpp nga Barthélémy Dias mën a génn tontu ci wax jooju tontu boo xam ne dafay weddi waxu Madiambal. Barthélémy moom li wër te wër mooy mbirum Sonko jàpp naa dootoo ko ci gisati muy wax. dootoo ko gisati muy wax. déedéet lu tax dootoo ko ci gisati muy wax ndax li mu bëggoon. muy jollan sant mook Sonko ay kàddu mu doxee ci doon ab leader. ngir 2029 booba mag Khady Sall day am 75 ans ngir moom mën a nekk candidat mu jàkkaarloo ak mennam Sonko am ay coow gi nag yooyu loolu la ñeent Sonko itam comprendre na loolu. malgré nag mënu la wax ne man sa waaye daa bëgg jaar ci man ngir nekk leader. ñu jàll sa tay baat loolu moom Sonko mënu ko wax. parce que bu ko waxee ku xamul day defee ne Sonko daa yëg boppam wala daan naam ak naa waaye c'est parce que loolu la ciy bañ day wax ne rek Barth maa wax ci moom dara te itam nag gis nga jikko ji rafet da cee bokk suñu fal nit. su ngeen àndee dir bu yàgg ay at. moo ko wax di ko waxaat. ngeen di seq jàmm seq salaam di xëy di gont def lépp bu xëyee tekki ko la rek bu fecc bu mu ko la rek di leen tënkoon sax yéen ñaar. di wax la ko neex yow bu ko fekki ndax boo ko fekkee dañ leen di boole xeeb. ndax nit ñi am na ci ñooñ d'accord man ngay wax waxee safaan ñu xam ne sax li ngay wax dëgg la ñu gëm ko itam waaye problème bi ñu am mooy yow mi koy wax di tax nga di ko wax xam nga am na wax joo xam ne nit ñi boo ko wax da nga xam ne wax nga dëgg de waaye yow mi koy wax ci ki nga koy wax nu mu mën a nekkee daal leen di jaaxal bu ñu ko peesee ci jikko ji rafet ñoom dañ ko jurul fekk ndax nit ñaar bu ngeen amee benn alliance bu yàgg-yàgg ngeen xëy am problème la ma waxoon di ko waxaat yow da ngay garder ne démb baaxoon na ba ñëpp seera ne man sama nit la tey ji ma xëy di wax ci moom ab safaan moom loolu day ñaaw bokk na ci rek wax naa ko fi Hikram ibn Abi Jahl gis nga ko te moom wax bu noomeer seen situation yi nettali naa ko fi ay plaisir fois loolu jikko ju rafet dafa laajut yooyu daal buñ ñëwee ci xam naa dañ koy tàggoo waale sax Ousmane Sonko bu taxawee ne xeex bi daanaka li ci des wala li ci ëpp solo Dakar la war a ami jee di wax tamit que ne candidature am mi ngi ci loxoy askan bi jamono bi bu askan bi après d'accord moom Ousmane Sonko candidature am bi ko kii laajee ne ko est-ce que sa candidature bu fekkee ne cour de cassation confirmé na daan bi doo mën a bokk mu nekk ak bokkam mi ngi aju ci askanu Sénégal jàpp nga ne askanu Sénégal dina ñëw taxaw assister candidature am
waaw parce que barki dem boo njaay boo doon ak population bi nekk na si man ki prison ba tëdd mois de mars mais prison jàpp nañ Ousmane Sonko ak xañ nañ ko candidat parce que xañ nañ ko fi candidature te du mujjut fenn candidature législative ak candidature présidentielle jàpp daal laa xam ne moom mayuñu ko kenn moom mais ça dégg ma la wax présidentielle akub législatif bokkuñ nit mën ngaa nekk président assemblée doo nekk président de la république bokkulu président de la république ñoom état bi nañ egg ci tere ko rek suñ ko teree moom danañ xam ni maanaam bési góor a koy bay nañ ko tere rek nañ ko tere ak candidature am ñi ngi ci kay tere nañ ko pare xanaa kay moom dafa wuti wàllu ndax dinañ ko jàppale mu déet waaw li may ne mi ngi dépendre ci population bi population yi ñoom tey bu ñu amutoon matière actuellement fan la Ousmane Sonko di yow kaso waaw kaso lay dem c'est parce que demul kaso gannaaw yàlla ñoom koo xam ne nag moo la tey dem kaso am nga droit nag sama candidat xam nga bu doon si ay sis ak yii nii ci la ñuy wékku di xaar ci lay doon du doon ku nekkee si du ko doon si boobu pare nañ pour lépp pour Ousmane Sonko bañ doon candidat waaw jàpp nga ne dina amati taxawaay bi nga xam ne waa Ziguinchor taxaw nañ ko fan yi ba ñëpp di ko coowee mën na koo amati Dakar bu ko raw Dakar waaw Dakar mën na ko fi am parce que mbir yi moom tàmbali rek mel Dakar dañoo dañoo baissé seen baraay di dooli ñoom non Dakar moom daa mel ni ci bari nekkatuñ ci Ousmane Sonko ma wàcce woon armée ma wàcce woon ay loxom gaay wàcc seen loxo bu yéegaatee rek gaay yi yéegaat waaw waa Ziguinchor nga fay def la ñuy def waaye waa Dakar nga Dakar def la ñuy def waaw kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek su ko defee ñu jeexal waxtaan waaw jërëjëf sëñ Fall noo ngi lay sant di la gërëm di sant mboolem ñuy topp di bég lool ci sa teewaay fii ci kër gi wasalaamaaleykum sama xel a ngi ciy génn sax am na ñu doon sàkku nga wax ci wàllum ñaan ay mbirum kayit ak mbirum faj rab am na ñoo xam ne dañ ma ko message léegi mais dama naroon jeexal émission nga ñëwal leen ci rek ci wàllum waaw mbirum rab daal dama leen ci daan wax rek gis nga nit ki bu demee di wut ay kayit waaw ngir di ko wut mënu ko am te ñu bari am ko ñaar rek koy waral li ci gën a bari liggéey lay doon wala rab léegi gis kuy tukki di dem ak a ñëw te mu ñi fi bàyyi woon sax koy faral di xaral di tane ndax nit ñi mën nañ laa supporter ci diggante bu gàtt boo xam ne yow yoruloo dara waaye boo commencé jéem ak lijjante ak mën-mën ñi ngay njëkk ñàkk mooy say nit yi démb parfois nga dugg ci mbooloo moo xam ne dañ lay nag ñëpp dañ lay daw fekk lañ lay dawee mooy tane gi rek mooy tane daa daanaka boo leen tane nit nag saa su day def noonu la ci des mën na ko def man de yàlla xam na ni yàggul de gis naa ku ma nangoo jox million bu topp ngir ma liggéeyal ko nit ngir nga liggéeyal ko nit wan barki sëñ Tuubaa te ab tukki wallaahi fa rabbil kaabati te ab tukki kat dama doon liggéeyal lu ma doon sant ma liggéeyal ko waaw tukki kat moom jar naa liggéey ab tukki kat la ma doon sant ay nit ñi sonnee ci biti réew dafa am xéewal kooku daa am xéewal ndax lam ma jëkk a wax rek mooy ay xéewal yu am ba bare gëmal ma ne ma xéewal yi xam nga ñoom buñ lay def loolu lu bon duñ la wan ni la maanaam kii daa ab daan ko doole la dafa ñàkk am alalam mu lew ko mu def nii def naa dañ lay gëmal alal ji ñoo ko seq loolu lay gëmal bu pare mu bëgg koo téye bañ ko jox yooyu lañ lay gëmal waaw te yooyu ma koy wax sëriñ sëpp bépp sëriñ bu koy def di liggéey nit na ko wóor ne maanaam la muy faatuwaale jàngoro lay doon jox ne kenn du ko mën a faj xam-xam bu légal laa wax wàllum kayit itam bokk na ci li ci gàllankoor nit moo gis nga rab ak saaten dañuy gàllankoor nit ci lu mel noonu ba ci wàllum ngóora ak a néew lu muy dal nit dara defu ko ak a néew moom ngóor waaye alhamdulilah yii nag nit ñee ko xamul waaye ku ko xamoon kenn ku ne mën nga ko fajal sa bopp du problème même ñi nekk ci prison ci bari di jàpp nañ ne rab moom bu ay wàllum ngóor ak ñàkk man day wax dëgg yàlla loo yor mu dem ak yooyu moom ay rab a koy def rab yi nga xam ne mooy yàq sa wërsëg sax waaye rab yi dof loo nit mu ñuy waxtu yow nañ ay nit fii sama kër ma faj leen laajal sama waa kër waaw yow nañ leen indi ma faj leen sant naa yàlla ci benn côté itam diggante bii nga xam ne ñu bari ñu ngi wax ne naa wax li may liggéey ci site internet yi waaw la may woo ci Europe ci mbooloo di sant ak di gërëm ak di yebal seen soxna ci kër ngir ñu sant seek gërëm di jël ay addee yu topp ci lañ ma fayoon di ko indi mbooloo mu dul jeex lañ mbooloo mu dul jeex lañ ci ñoo xam ne dañ leen a faj ba ñu wér ñoo xam dañu am problème mu ngóor ñu faj leen ba ñu wér ci ñoo xam ne dañu am problème di wut ay kayit dul mbooloo ma ci ñu ne ci prison yi am nañu yàlla dogal ñu génn jaar suñu loxo yi waaw am nañu yàlla dogal ñu génn jaar suñu loxo yi te yàlla gannaaw yàlla nu na te danañ ma seetaan dama fi ñëw di fekk nit moom waaw nit ñi fi ñëw par rapport ak nam daan kiyee sax très bien nit ñi fi ñëw ñaari xaaj donc lañu seddali ko ñii dañu yabal ne ma santal ma sëñ ba nga joxal ma ko lii ñii dañoo ñëw ne man diw ma fa yabal nee na da ngeen a seqoon nangam gis ko loolu bis bu set lu mel noonu dikkal nit a xëyee na fi si suba léegi bii ci guddi nit waana ma ne ma man ne la ma defaroon gis naa ko
damaa bëggoon nag ñu dugg ci procès yu gën a yaatu bu ko defee nga laaj ma lu wér péng te kooka moo la ma ko jëkkoon laaj doo ko wàññi lu fi ne nga laaj ma lu wér péng bu ko defee ndax nga mën a gën def ndax léegi moom gis naa ko nit wax na ma woo na ma biig di ma ko wax léegi nit xëy na sama kër di ma wax lu mel léegi dafa jógee gaari otom ne ma dama bëgg na yow nga toog wax ma yow li nga xam ne moom nga may def ci lu leer nag waaw ma ne ko yow nga doon wàññi lu ma déedéet la may defaloon gis naa ko parce que damaa jaar ci ay sëriñ def ci ay dama kurus gi bu ma ko teewoon di wàññi dama ay sëriñ laaj maanaam te gisuma ko ma ne ko gis nga ko moo la fi bàyyi nga dund ba tey waaw gis nga ko mu dem waaw yaa ngi dégg en tout cas daal bu dee wet wërsëg bu nanguta ubbeeku itam aussi la même chose te nit ñi gis nga nit ñi ña am ay problème ci port beeg yooyu noonu pour génne seen ay matériel nañ ñëw tamit problème nañ ñëw ne ma maanaam sama conteneur dañ koo téye jàmbat la nañ ñëw ne ma sama conteneur dañ koo téye wala nangam ak nangam nañ ñëw wax ma loolu ku fa sa conteneur taxawati amul waaw wa ilaa ngay wut ay marché yu mag nga bëgg mu lijjanti ko bu soobee yàlla de dana tegtal sarax yoo xam ne boo ko defee dana lijjanti ko walla lenn itam nit ñi dañ ko nit ñi ñaare bu ñuy léegi jamono bi ñuy liggéey di am wërsëg jamono bu dañuy duñ lijjanti dara fekk jamono booba lañ gën a am problème nit ki jamono bi ñu am wërsëg dara yàquwut ci moom booba la na ci problème nag ah léegi dañ ñëw ne bànneex bu ne ay naqara ca kanam de très bien loolu nag mooy tax boo ko anticiper boo gisee nit ku yàgg ciy xéewal yàgg ciy teraanga te wéra di wut te kenn nam deewut waaw nit léegi day yor wërsëg nit ji ko sànni ay kort fii am na ko dëkk fii sama ginnaaw saam dañ ko kort barki dem kort lañ ko def xanaa kort li muy wér bari wut de faj nañ ko ba mu wér fii nga dëkk saam dag ma seetaan boo ko wetti dañ ko kort yaram bépp yàqu kort de moom kuñ ko ma sànni déggee moom wax dëgg yàlla kort lañ ko sànni yaram bépp a yàqu wér na fekk te keroog bi mu ñëwee fii xaalis bi may faj ka ko doon fayal da doon bañ te kooko ñëw ko doon fayal ma faj ko ma wér kooko ñëw na fi moom itam di ma wax ay problème non man de sëriñ man fii dama wax ay mi ngi fii saam ñoo dëkk ñetti mbedd dañu séparé ak sa ñetti mbedd dañu séparé problème mu ngóor itam fajal nañ ko fi ay mbooloo yu dul jeex fii ci saam gi am na ci koo xam ne ba tey moom ñaari mbedd moo ñu séparé fi mu toog lañ ko faj mu dem ñibbi masha Allah te kooku moom noo ko ci sant yàlla xam-xam moom ni ñu ko jàngee ci alxuraan maîtriser ko jàng ko hadis maîtriser ko bu ñu paree it lu ñu jàngale moom itam maîtriser ko parce que man dox ci lu ma xamut du ma ko def dox ci lu ma maîtriser wul du ma ko def ci alxuraan ngay defee yi ngay def yi waaw man li may def lépp alxuraan la dinaa jàngal nit ñi am na sëriñ bi nag da ngaa xaw a wuteeg parce que man même gars yi sax parfois dañ ma koy wax que ni duñ fi ñëw di fekk ay ndaak sangul ci nangam beeg defal ci man yooyu la gars yi gëm de man kay man da ci ëpp man li nit ñi xam nga man li nit ki bëgg du ma ko ñëw sama néeg fekk ma teg fee ay kurus teg fee ay bopp teg fee ay naam man déedéet man sama néeg ak néeg ñëpp a nit dama koy defar ba mu baax set wecc macha allah dara du fa ne dara boo dikkee itam li ma lay jox lu set wecc ci lay doon day set wecc boo ko laalee mën ngaa jóg taxawal julli waaw lu set wecc laa lay jox yaa de balaa ñoo jàpp na fañ nga leen moom mooy nga man wékkoo lu ne nga wékkoo ko man yooyu du ma ci dox man wallaay du ma dox ci yooyu du ma la def loolu dara loo xam ne day donte xam-xam yooyu xamoon nañ ko waaye yooyu day xaw a yàq diine te wax dëgg yàlla nag diine ji nag moo jiitu lépp li baro arab bi naan yàlla bi mu bindee àdduna lu gën diine indi woo fi wërsëg door coo topp kon wërsëg jiituwul diine jiitu te diine moom mooy couverture lépp fii daal ku fi mën a ñëw la lay xamal ne sëriñ buy ñaana fi nekk moo ñu seetal la gis la wa ilaa ñu jël xam-xam jox na la baagee defal nii waaw waaye mandarga muy wane ne fii sëriñ buy ñaana fi dëkk doo ko gis moo doo ma fekk sama néeg doo ko gis moo fekk sama saal doo ko gis doxewu ma noonu ok man doxewu ma noonu jërëjëf waaye nag dinaa wut kaala ndax yaa naa ma wutal kaala jërëjëf sëñ Modou dañ lay sant di la gërëm di sant ñi doon seetaan di leen gërëm di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan